dem leen ci suuratu tawbati di ngeen ko fekk. kon nag laa taxum. mu daan ne yent bi. laa taxum fii abadan bu ca taxaw mukk. jàkk yooyu bu ca taxaw. mukk kon ndeke am na jàkk yoo war a taxaw yoo war a taxaw. ginnaaw dañ ne dañuy roy Seydina Muhammad. laa taxum fii abadan. ñu ne ko waaw jàkk ji ñu taxaw jëm war a doon moo tax sëñ Muntaxa mi yàlla na fa yàgg. allahumma amin. suñ borom ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin haqqu an taquma fiihi. ñu ne ko lu tax mu ne fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallaahu yuhibbul mutahhirin. jumaa ja nga xam ne bés bu jëkk bañ ko tabax. ragal yàlla képp tax ñu samp ko. doo jumaa rek a jar a taxaw. ñu ne suñu borom luy màndargaam mu ne fii nekk na ci biiram. rijaalun góor ñoo xam ne yuhibbuuna an yatatahharu. ñu bëgg ak laab lañu te la wallaahu yuhibbul mutahhirin. sëñ Tuubaa ne wala tushbitan fiihi jamaatu tuxim. as-salawaatul xams. baatu ban jéem a ci neex na. ndax ban yaa hakim. maa la ko wax. moo tax ba ñu waxee sëñ Muntaxa ne fukki nit ak ñaar ci la tàmbalee. jumaay Tuubaa kenn du ko ub. sëñ Tuubaa moo ne wala tushbitan. sëñ bi jàng na arab. wala tushbitan nuun googu nuunu dëgëral la. laam nge laamu sëñ Tuubaa dégg. wala tushbitan nag ma saxalal fii ci Touba. jumaa jooju ñu fay tabax. te kat bi mu koy bind demagul ci géej gi. jamaatan tuqiim. mbooloo moo xam ne dañuy taxawal asalawaatul xams. julli juróom daaban yaa hakim ba faw bu mu ñàkk de. moo tax mun leen fukk ak ñaar ci léegi jumaa tàmbale. dandante leen te julli rek. am na ñoo xam ne boobu lañ tëj seeni jàkka noppalu tuuti. wala tushbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatul xamsi da'ban yaa hakim léegi nag. Cheikh Ibra andil ñu réponse ci lépp. dimbali ñu. ci lépp li Pape Djibril Fall wax. nan lañ ko mën a jàngate. xam nga Cheikh Ibra lum ñu jëkk a jàngal. nit réew mu bëgg indépendant. sa suuf ngay jëkk a moom. maa ngi bëgg a ñëw de. wallaahi réew moo gis ñeneen ñëw di jënd suufi réew mi waa réew ma di xoole duñu am lu ñu bëgg ba yowmal xeer. ñun moomatuñ dara léegi. ñu Pape Djibril Fall nee na moomatuñ dara. 700 kilomètres de côte yi ñu am. suñ xayma woon def inventaire tey ci li ñu ci dese ñun les nationaux. li ci des bariwul. waaw kay fu ci bari foofa demee léegi. ay étranger ñoo lay loué foo nekk. waaw kay. Cheikh Ibrahima ba mu fii nekk léegi ma boole ci. waaw ak agro business bi tamit. boo demee ci sunu mbokk yi nga xam bay rek la ñoo mën ak sàmm. seen suuf si yëpp jël nañ ko léegi. waaw jox ko étranger yi. waaw kay ma ñëw nag foofu. dégg nga de Fall Ndiaga. wallaahi bu doon Cheikh Ibrahima la ñu déggoon bu yàgg. kon ñun ñoo jiitu ci Afrique. waaye lu ne raasaatu nañ ko ba moo tax ñu mujj. sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma man mii di wax ak yow. Cheikh Ibrahima dane daf noo bëgg gis maag sëñ Modou Aminta ñu jëliñu fa ñuy jànge alxuraan ne andi ñu moo ma ko nettali de nee ñu ñëw mu taxawal ñu nii ci kanamam pour conservation sa suuf ba noppi boo moomul sa suuf munoo indépendant ni ko Cheikh Ibrahima jàngale woon xamoon ngeen ne am na suuf su mu amoon soo xam ne jamono yi société ba ñëw occupé ko te waru ko occupé bañ ko yóbboo ci yoon xam nga ñaata yoon la jox ku bokk ci Cheikh Ibra 900 millions. ku bokk ci Cheikh Ibra. waaw kooku moom. loolu du ma àgg ci yenn waxi. dégg nga. sëñ Cheikh Fall ne mu taxawal nu déglu leen bu baax li may wax. ndax dafa laaj lu am solo. fekk delluwuñu ci sunu suuf yëpp ñu moomaat ko. jaratul ñu jéem lenn yéen ñëpp laay waxal jigéen ñi xam ngeen li ma wax. ay intellectuel ngeen. xam ngeen bu baax ne ku moomatul sa suuf mënatoo moom sa bopp. hubbul watani min al iman. waaw. sa suuf ngay moom. ku ci ñëw tàmbale ci yow yem ci yow. saa bu noppee dem ne mott. yóbbu yëfam. nee na Cheikh Ibra woonu mag sëñ Modou Aminta taaj ñu nii. Cheikh Ibra nee na dañoo ñëw wuy sans bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall mu ne woowuma leen de seen maam moo ne da leen a bëgg a gis te mu ngi jëm mag
nee na ñëw mu taxawal ñu ci kanamam nii nee na waaye nag mu ngi def lu doy waar nee na Cheikh Ibrahima ngi gas ñaari pax ne di jël ci pax mi di def ci pax mi di jël ci pax mi di def ci pax mi di ko suul naan sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko réew mi bu ci kanamee ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk. Cheikh Ibrahima ko waxoon. maa la ko wax. ca jamono jooja. la ilaha illallah cey li gaa yi wan nit ñi ci suuf fi mu ne. triyaa yaa ka bari. sàcckati suuf yi ñoo dëkk Sénégal. da ngay gis ku ñëw yor fitam jaay suuf soo xam ne doonu ca dara. te ëllëg yomal xiyam la waaye sàccoon da nga koy yenu. da nga koy yenu nag loolu tax muy diis yenu ay tool yu rëy. waaw. waaye nag baat bi mu njëkk a wax moo mat a jàngat ci li Pape Djibril Fall wax. sama suuf si dama koy denc. kon ndekete denc sa suuf mooy mbir. waaye nu ñuy dencee suuf. nan la. waaw kay. loolu maa ngi leen di wax ne. Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon na fi xam-xam yoo xam ne. waru moon dugg nag ci détail boobu. bàyyi na fi xam-xam yoo xam ne yii suuf soo ko def kenn du ko moom kenn mënu koo jël ci yow. ku yàlla béye boo nga bàyyi ko fa dem dem dëkk 50 ans États-Unis te xam-xam la kat bu mu fi bàyyi rek mu ngi waa këram. moo tax Cheikh Ibrahima Fall moo ëppoon titre foncier ni ko Pape Cheikh waxe woon. maam Cheikh Anta la xaw a tollool ay titre foncier. maam Cheikh Anta tamit bari na lu mu moom loo xam ne ay nit a ngi ci dëkk. fi mu nekk ni ba ñu bàyyi leen ci. ñu def ko ay quartier yu mag. te maam Cheikh Anta ko moom ba tey. doon ñu dëkk. Cheikh Ibrahima tamit xam naa fii ba usine benn tali. barab yoo xam ne àll la woon. moo ko moomoon. te fi ne nit ñaa ngi fa dëkk. te kii yaa ngi ak waa kër Cheikh Ibrahima ñu bàyyi leen ci. ba Dakar. ba biir Dakar loolu moom ba biir Dakar te du ma ci sori. waaw. ba biir Dakar te sax ñu ma cee sori. waaw ba biir Dakar. dëgg la. waaw waaw. moo ëppoon ay titre foncier ci àdduna. ba ca boori l'hôpital principal. mu ngoog. foofu yëpp moo ko moomoon. ca boori ndox ma. gis nga maison militaire bii nga gis. Amor bàyyi ma rek. nga ba tudd Lambinaas. waaw maison militaire bii ngay gis nii. mu jàkkaarloog palais bi. ak palais bi yëpp. ay toolam la woon. ah jërëjëf. moo ko jëndoon. kon jeex na. waaw. ba ci moo ko palais bi jëndoon. te kat avant Cheikh Ibra. loolu la ñu jëkk a dimbalee. dimbali ñu. ci suuf. nan góorgóorlu. ba xam ne sunu suuf. buñ ko moomul moomuñu sunum réew. te suuf dañ koy denc. te suuf mooy développement. léegi. mu daal di jëlaat lu doy waar. muy jigéen. waaw. jigéen de Cheikh Ibra def na ci loo xam ne. bu ko jigéen ñi xamoon ñoom ñëpp Cheikh Ibra la ñuy topp. kenn defu ko. waaw loolu de soxna yi war nañ koo xam. gis nga tarbiya ak tarxiya maa ngi jëkke foofu. ak liggéeyal yàlla ba am ngërëmam. doomi Cheikh Ibra ju jigéen moom lañ jëkk gis mu def ko ci yoonu murid muy soxna Fat Fall Cheikh. Penda Njaay Jóob Cheikh Ibra da ko waxoon ne ko damay bañ fekkuma sëñ Bamba di seexal jigéen may seexal jigéen waaye ci yow laa ñaroon jëkk tàmbale seexal jigéen ndax ngërëm li nga am ci man. soxna sosu valeur am bu ñu la ko doon àndil di la wax lim def ci àdduna ak lim def ci développement ak lim defar ci nit ak lim def ci nit ñi te taalibe Cheikh Ibra la woon. Cheikh Ibra mës nañ ko ne cin yi de dañoo bëggoon kudd yu ñu koy seppee cin yi bax mu ne xanaa diw néew fi daal tudd jigéen ne ko demal nga jaqi demal nga seppi cin yi kooku daal di ñëw ne nii loxoom te jigéen la parce que Cheikh Ibra Fall dugal loxo bi di ko seppi ba ndawal yëpp mat mu ne cey Cheikh Ibra xanaa xamuloo ne sëñ Moustapha Fall amoon na soxna suñu daan wax soxna Mariama Ndiaye Mariama Ndiaye walliwu lañ ko daa woowee sëñ Moustapha Fall moo taxaw ci kanamu nit ñi ne jigéen la waaye walliwu la moo juróon soxna Oumy Fall Cheikh Ibra
dafa joxoon jigéen xeetu cër boo xam ne bi yéeme na lu nekk def na ko ci jigéen cër bu nekk wane na ko ci jigéen te tamit dafa maam Seynabou Ndiaye di ndeyam da daan def ku ayee ci waa kër Cheikh Ibrahima soxna soosu mooy yéeme maam Seynabou Ndiaye mën nay waxtaane de ku ayee ci waa kër Cheikh Ibrahima togg ba mu neex nga yekkal ko day ñëw taxaw ci sa buntu néeg ne la ma feccal laa sa togg gi neex na de nga ne ko am maam ëpp naa def mu ne waaw ma taasul laa nga ne ko déedéet maam mu ne nu may def ba nga bëgg ndax bégal nga ma kat guddi gu nekk ku togg ci soxna Cheikh Ibrahima noonu lay def bu ko defee bu reer weesoo rek bu ñuy xàqtaay Cheikh Ibrahima loolu lan la ñu ne ko soxna maam Seynabou Ndiaye de moo nekk foofu di bégal sa waa kër yi mu ne cam loolu moom la ñu bari nar a ñàkk ndey ju mel noonu ku ko amul sa kër tas samp ci woyof waaw maanaam ndey joo xam ne sa soxna bu toggee sax day ñëw ne ko ma taasul la du taasu di ma feccal laa danga ma bégal de Cheikh Ibrahima moom moo tax kër gi neex de ay gorom la koy wax waaw ay gorom la koy wax noonu waaye lu sa goro togg nga ne baaxul mu jigi goro bi tamit ne na génn kër gi wala ma génn dëgg la de maam Seynabou Ndiaye mat naa jàngat de beneen bis rek sëñ Tuubaa mas na ko ne yow mal xiyaame buñ la woowee nooy xamee nuñ la woowee ci yàlla nooy xamee ne yow la ñuy woo mu tàmbali di jooy da daan def bu gisee sëñ Tuubaa day jooy ba sëñ bi ne nañ ko yóbbu maam Seynabou Ndiaye laa wax de way juru Cheikh Ibra waaw way juru Cheikh Ibra way juru Cheikh Ibra bu jigéen waaw fu ko Cheikh Ibra fu ko sëñ Tuubaa mas a gis ne Ibra Fall de pastifam bi xam naa fi mu ko jëlee ndeke pastif li ci ëpp ci ndey lañ koy jëlee ci yaay waaw kii de Ibra Fall de pastifam bi xam naa fi mu ko jëlee yow ma xiyaam buñ la woowee nooy xamee ne yow la ñuy woo muy jooy mu ne ko yow sa tur bés pénc yàlla du jaar ci ay tur ci jëf lay jaar sëñ Tuubaa ko wax de nee na kenn ku ne sa jëf la lay woowee dana ana sàcc yi woon mais sàcc sëpp di xoolante mu ne ana fenkat yi waaw yàlla foofu la kii waaye du fi nekk naan Moussa doomi njàmme doomi kii ak yooyu amul soxla ci yooyu de loolu yaa seet sa doom noo bëgg nga tuddee ko de yàlla tuddee ko de du ko woowee jëfam la koy woowee boo wajee doo maa amiloo xaadiran kenn par groupe rek ana mooykat yi ñu naan diw mais de sans waa ji ngeen ànd taxaw ne man ana ñi daa wor ngeen ànd taxaw ne ana ñi daa saraxe ngeen ànd taxaw ne ana ñi daa dimbalee ngeen ànd taxaw ne noonu la koy defee de yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nañ ci yàlla boole amiin ñu baax ñi yàlla loolu lay xool ëllëg de waaye diw doomi diw amul bis pénc ndax diw amu fa déedéet loolu amu fa mu ne soxna maam Seynabou Ndiaye bu bés péncee buñ la wooyee nooy xamee ne yow la ñuy woo ñu doon béggalaate sama classe gi waaw ana ñu doon béggale waaw béggalaate dañ koy wax di ok waaw ana ñu doon béggale waaw yooyu tam dañ ko naan ana ñu daan seral xolu nit ñi waaw ñoom de kenn du leen jiitu àjjana waaw mu nga def lu baax ba xolu nit ñi sedd gis nga Baye Ndiaga bugguma laa dog sax waaye ci suba ba tey Sénégal dafa defe naa tey la policiers yi gëj a gis ku respecté wul couvre-feu bi couvre-feu bi tàmbalee ba tey bi émission bi tàmbalee rek ci dëkk yëpp courant bi àttanu ko woon ba amoon na ay coupure courant yu bëri yu am mais ñëwaat na beneen bi ci topp Baye Fall yaa ngi toj seeni télé xam naa suba télé dina jar am na ci suma maam boo xamante ni sànq daa jóg gis nga télé yaa ngi toj Baye Fall yaa ngi toj seen télé yi ñu ngi mbëkk rek Baye Ndiaga moo tax sànq ma tooñ naan la Baye Ndiaga te ñu arrêté émission bi ndax fi mu ne yaa ngi ñuy rey beneen bi ci topp mooy am na ci suma maam boo xamante ni moom daal ab téeméeram la yoree rek jàkkaarloog téléem ne addiye Cheikh Ibrahima la bëgg a jox image bi dafa daw yaram nanu ko xool léegi boobu nag naa ci jot moom et c'est en temps réel mu ngi moom téléem la jàkkaarlool di wax ak yow nii moo nekk nii waaw addiye kan ndeysaan dañ koy jël kay waaw jox ko addiye lan est-ce que waaw ma ñëw waaw ma ne ko nee na ndax Cheikh Ibrahima
looy joxe ni pour lan addiya kan dañ koy jël kay jox ko addiya lan jox ko dayra mi xam na fi ñu koy dugalee. nee ko am nee ko sama maam ne jox na ko war ñëwal yow. ma ñëw waaw ma ne ko Baye Ndiaga lii daal mu ngoog dëkk bi daal a ngi ñun sax mënuñoo wax. dëgg la Cheikh Ibra toll noonu. waaw Cheikh Ibra bloqué na ñëpp tey ci guddi gi. fi mu tolloon am na solo waaye. bëggoon naa itam. luñ jàpp ne dana gën a am solo. rawatina ci mbokki taalibe yi di seetaan. ci diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra. waaw junj nga ko léegi ci sa biiri waxtaan bu fekkee mën naa koo tënk ci lu gàtt. waaw ba mu jébbaloo ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor. ginnaaw bi sëñ bi wootee yoonu murit. ci 1883. mook Serigne Touba ba Mbàkke Bawal. mook Serigne Touba ba Daaru Salaam 1886. mook Serigne Touba ba mu sanc Touba 1888. mook Serigne Touba ba Serigne bi dem Mbàkke Bari Jolof 1895. mook Serigne Touba ba mu dem ci géej gi. mboolem fi sëñ Touba jaar Cheikh Ibra di ko liggéeyal. liggéey bi nga doon junj noonu ca Mbàkke. diir bi Serigne Touba demee ci géej gi. lam nga xam ne Cheikh Ibra doon na ko def ca Mbàkke ci liggéeyam bu rëy boobu. junj ko ci biir waxtaan bi. léegi Serigne Mamour Baye Ndiaga. balaa mu ci tontu après dañuy am lu ñuy def ba pare mu dog ci tontu ndax buy tàmbali tontu ñun dootuñu mën a ci dugal dara ci biir. sañu ñoo dagg Baye Ndiaga waaw ak àggalil question bi après ñu ñëw. waaw bi sëñ Touba demee ci géej gi. diirub li Serigne Touba nekk ci géej gi. Cheikh Ibra Fall doon ko liggéeyal ci ginnaaw. di yónnee ay addiyam muy dem ci Serigne Touba fa mu nekk ca Gabon. ba sëñ Touba dellu si 11 novembre 1902. sëñ Touba ak Cheikh Ibra. sëñ Touba dem Daaru Salaam sëñ Touba ak Cheikh Ibra. 1903 Serigne Touba dem Gànnaar sëñ Touba ak Cheikh Ibra. 1907. sëñ Touba dem Thièyène Jolof sëñ Touba ak Cheikh Ibra. dëgg la 1912 sëñ Touba dem Njaaréem sëñ Touba ak Cheikh Ibra. 1927 sëñ Touba dellu ci boromam sëñ Touba ak Cheikh Ibra. ba sëñ Modou Moustapha di liggéey raay bi. liggéey bu mujj bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra mujj defal Serigne Touba ci suñuy bët. keroog ba mu àndeek sëñ Modou Mbenda Fall. mu doon ko dawalal oto boobu nga xam ne nee nañ marque Vassin la. ba Cheikh Ibra ak see lam fa jëf. peel yam tibb sànni ak lam ca waxoon. ba bis ba dellu see ma wàccub liggéey. li ma la bëgg a laaj muy ngërëmul sëñ Touba ci Cheikh Ibra. waaw xam nga sëñ bi tënk nga ngërëm li ndax dafa am waxtu wu nekk luñ jàppoon ne ci dundam danañ ko waxtaane nu mu doon liggéeyale sëriñ bi muy soog a ñëw xam nga loolu waxuñu bi mu ko liggéeyalee ba noppi nu mu doon def bi sëñ bi demee ci géej gi bàyyi ko fi lu mu doon def lu am solo ngoog loo xam ne am na ñu ko xam waaye ñu ko xamul bariwul ñu ko xam ñu ko xamul ñu ëpp dégg nga dafa am ngërëm ci wet yëpp waaw bu dee yoonu géej gi dafa am loo xam ne fokk ñu wax ko ngir mu leer ci bopp nit ñi te sëñ Bassiroo ko wax nag ndeysaan mu ne bi sëñ bi demee ci géej gi wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii foofu lu fa xew bari na bi sëñ bi demee ci géej gi Cheikh Ibra nga Ndar bis bu set mu ngi càmbar fu sëñ bi toll ci géej gi ban dëkk la ne lu mu fa soxla xam nga dafa amoon ay moyen moom ku yeewu woon la daf daan jaxasoog tubaab bi. am na sax ñu ne dem na bay commettre ay avocat. waaw kay loolu daf ko amoon ay poolu avocat la amoon. ngir sëñ daf daan am avocat tubaab yu bari am ay notaire. notaire yi ñoo ko daan jëndal terrain yi. terrain boo gis mu jënd ko ci jamonoy sëñ Touba. boobu nit ñi xamuñu titre foncier. borne bi boo demee ci suuf fekk ko fa loolu moom gis nañ ko. borne bi kon notaire tubaab bu borne woon da nga koy fekk. kayit yi nga gis ko booba jamono comme Ndar la nekkoon dépêche yi la daan jëfandikoo di wax ak tubaab bi fu sëriñ bi toll mu xam lu mu soxla di ko yónnee waan ay baladin huwa fii ba noppi nag wa yukallimu dawla foofu la wax ji ne muy wax ak nag gouvernement colonial dafa yeewu di waxtaan ak ñoom lu mu leen doon wax wa yubayyinu lahum haqiqatuhu
daf leen doon leeral kuy sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. ñu ne loolu mooy lan mu ne annahu waasixun bi anna law allamahu lama asxaw lil wushaati saa bu ma saan xëy wala mu am ku mu mën a fay wala mu am ku mën a wax ak tubaab bi da lay wax demal ne leen naafeq yi ak rambaaj yee leen boole moom waaye lim bëgg bëggu leen ko li ngeen bëgg bëggu ko waaye nag moom boo gisee mu juboo woon ak tubaab bi daa am lu mu mës a wax dañ ko ne waaw Faal lan moo tax nga jubóog tubaab bi te bëggoo ko dul sëñ Bamba ñu yóbbu ko coono bi mu ne yéen da ngeen defee ne tubaab bi yóbbu sëñ Bamba ci géej gi sëñ Bamba leen yóbbu ndax moo bëggoon liggéeyal yàlla ñaan yàlla noonu yu ko mat yu am ay jëfandikukaay yóbbu ko fu sori ba mu mën a wéetal yàlla kon moo leen yóbbu ñu ko bu leen tooñ tubaab moo tax musul mere tubaab xamoon ngeen loolu tubaab ay xaritam la ñu woon ndax xoolal ma boobu dégg ba noppi da daan fexe ba ay ñu xam ci administration dara mu leen di neexal ñuy dem ci tubaab bi di waxtaan ak ñoom pour ñu xam ne sëriñ bi mën naa ne ci lim ne ñoom ñu ne ci liñ ne te kenn du yàqal sa morom dara ndax àdduna la ñu bëgg moom mu bëgg yàlla te bàyyee na leen ak àdduna dégg nga waaye nag déglu lim ciy teg wa huwa maa zalika yursilu hadaya kasira li Cheikh Ibrahim Mbakke maam Thierno Ibrahim sëñ Bassirou nettali de ne addi yu bëree bëri la daan yóot maam Thierno ngir njaboot gi mu fi bàyyi. wa zalika anna cheikhana awsaahu bi sëñ bi dem da ko digaloon bi ma'unatal iyaali inda Cheikh Ibrahim Mbakke nekkoon na ngay dimbali di toppatoo sama njaboot gi maam Thierno yor lu mu mën mu ngi ko ciy def waaye bu sa loxo jóg dégg nga wa bi sillati man kaana talzumuhu min al aqarib wa asdiqa ad diin fa barrahu aydan fi may ju'ila ba noppi sëriñ bi ne ko am na ñoo xam ne bàyyi nañ seeni mbokk topp ma te maa ngi dem di leen fi bàyyi te seeni mbokk ba nañ leen Ibra Fall yoral ma leen ay Cheikh Ibra nee na ñooñu ñëpp moo leen yoroon ba noppi fu mbokk sëriñ bi ne sëñ Bassirou ko bind la waroon sëñ Touba ci diggam ak mbokkam moom moo ko daan def lu sëñ Touba daan defal nit moo ko daan def bi sëñ bi demee ci géej gi maam Thierno yor njaboot gi di leen toppatoo moom mbokki sëñ bi mosoo beeg ñëpp ku ci ne dala daan liggéeyal ak rakkam yeeg ñëpp sëñ Bassirou ko bind de sillati bii moom moo ko daan def wa asdiqa diin ñi nga xam ne dañu dëggal ci diine te gisatuñu sëñ Touba moom moo leen yoroon mu ne wa inni lam azal tazakkaru tilka lahmal shaqila alati kaana yursiluha ila Mbakke wa jalailu hadayahu li Cheikh Momar Diarra waaye lee wér waay sëñ Bassirou nee na fa inni lam azal tazakkaru du ma fàtti mukk du ma deñ di fàttaliku tilka laxmaal a shaqila waaye charge yu diis yi mu daan wàcce ala ci kaan yursiluha ila Mbakke maanaam danañ wàcce ba nga naan lii fan la ko Cheikh Ibra Fall jëme wa jalailu hadayahu li Cheikh Momar Diarra sama sëñ Bassirou wax ne sëñ Bassirou nee na maa ngi ko fàttaliku de lim ko daan yut kenn xamul nu mu toll li sillati wal birri bi niyaabati an cheikhina ndeysaan di ko jokkal ay mbokkam di ko dundalal baax gi mu fi tegoon te dem te kenn ku ne yaa nga ca jaamu yàlla gam la bàyyee woon mu ne ko yow nag deema leen dimbali loo am liggéeyal jox sama waa kër des na mu ne wa ataayahu jazila lil fuqaraa yi ñi nekkoon ci yoonu murit dañu ñàkk ñëpp al munqati ina muhajirina awtaanahum li ribaati fi iqaami diin ñi geddoon àdduna yëpp sëñ Tuubaa wàll leen ko ñu gedd àdduna taxawal diine
nekk ci diine soxlaatuñu dara sëñ bi da ko noonu dee leen jàppale ay ak rëy li mu def ay Fall Ndiaga nit ñu dañ ko war a sant de ko ko santul gore woo dëgg la sëñ Bassirou wax nii de wa ihlaagi kalimaatihi min iyaali cheikhina maanaam kàddoom da ko daan jëfandikoo ngir yëkkati njabootu sëriñ bi nanguwul dara suufeel la mu ne waaye tamit loolu mu nekkee woon ko ak lu baax loolu muy def yëpp wa ma aksara ma naalahu min isaayati fi ndar wa siayati li kasarati muridi waaye daa mujj ñu di ko tuumaal di ko xas di ko sosal mu boole kook loolu ñu ne sëñ Bassirou ne xam ngeen lu taxoon nañu iñaane ko kasarati muridi daa mujj àdduna bépp fàq topp ko xanaa xamoo ndar ba fa Cheikh Ibra nekkee xam nga lu tax Malick Gaye ko joxoon kër Gétt Ndar gii mu dëkkoon mooy école Gétt Ndar moo doon këram doomam lañ tuddee pont Moustapha Malick Gaye Baye Ibrahima Thiam moo ma ko nettali ci njaarim man ne ma bañ koy jox Cheikh Ibra maa nga fa lañ dëkkoon waaye Cheikh Ibra day def bu xëyee ndar gépp fàq ñëw toog ci moom ndax ni mu soppaloo ndax ni mu safee xorom ndax ni mu amee njariñ nee nañu nit daana yónni soxnaam sax ne ko demal marché mu dem jox alal ji Cheikh Ibra toog daa nga yónni sa doom gisoo ko ba ngoon nga di ko wër ndeke moo nga fa Cheikh Ibra toog waa ndar waxtaan seen biir ne nañ ko sàkkal pexe kat nañ ko sàkkal pexe kii baax na baax goo xam mënuñu koo xam nga ndar dañoo mën a maslaa mënuñu koo wax lu bon mënuñu koo def lu bon mënuñu koo génne léegi nañ dem ca gouverneur nañ dem ca administration coloniale bi ñu génneel ñu ko fii ni ñuy waxtaanee ñoom mooy nañ ko may ab àll ñu dem waxtaan bañ ne ab àll rek akub dëkk la bëgg looloo war ñu nga dégg ñoo borom tasi nii rek gànjool ñu daal di wut fu sori ci àllu gànjool ba ak yooyu gouverneur ne leen dama koy nax rek moom boo ko nee ay tool rek mu dem bu ko defee mu bàyyi leen foofu seen dëkk gouverneur bi ñëw ne ko dañ lay may suuf bëgg nga dem fa ndax mu gën a yaatu te it dinaa la wutal gaalu moteur nga di ko jigéen ndox mi di dem wàllu Cheikh Ibra ne ko foofu nu mu tudd mu ne ko jaara jaara la dëkk bi tudd Cheikh Ibra ne ko ñaata laay fay mu ne ko doo fay dama la koy jox mu ne ko déedéet damay fay de ndax man wutuma lu dul doomi jaara tubaab bu xonq coy di ma tànnal ak suuf tànnal ma dëkk bu tudd jaara damay fay de waxal li may fay de ndax loolu defoon naa ak tubaab duma ko def ca la doomam yu mag yu bari foofu lañ gënee jamono ca la waxoon ne kuy liggéeyal doomi jaara ba ñu toxal la yóbbu la bopp jaara kon doomi jaara fay na la foofu la nekk liggéey fa liggéey bu wér waa Looyeen maa ngi leen di nuyu waa Looyeen Gosaas nga xam ne ñoom gànjool lañ jógee doon ay muqaddam bàyyi tiir yi bàyyi lépp topp Cheikh Ibra mooy ñi sant Loo te dëkk Gosaas ñooñu sëñ maam Mbay seen maam sëñ Ababacar Loo mu mag ma foofu la jébbaloo ci Cheikh Ibra te borom diine la woon boromi téere la woon borom alxuraan la woon waaw Loo dégg naa mu ngi taw nii actuellement. dégg naa mu ngi taw nii ci bi nga duggee ci ndox mi rek la taw bi suub ndox maa ngay dal ci Lougaloo. loolu de ci bi nga tollee ci partie bi rek ndox maa ngay taw ci Lougaloo. ma ne ko waxtu wi dinaa la wax loo xam ne de. incha allah Cheikh Ibra bokk ci. déedéet gis nga sëñ Cheikh Ndigal mii. nee na ba sëñ Fallou du nit. sama waa ji. ba sëñ Fallou di demee Màkka. bañ duggee ci bateau ba tollu Marseille. daal bind Cheikh Ibra lettre dépêche. ne ko daa am lu ma gis fii bëgg koo fàggu. bëgg nga yónnee ma alal ju ma ko jënde sëñ Fallou. Cheikh Ibra gis nga reçu yi mu ko jënde woon. mi ngi fi ba tey. reçu yi mu yónnee woon xaalis.
sëñ Fallou bindal ko ca ne ko ku bëggi tool nga waaye dinaa la ci fàggul dootoo tàggoog nawetu barke. nawet gi day fàggul naa la ko ci àddiya ji. nawet day tàmbali sëñ tey Cheikh Ndigal nee na sëñ Cheikh Ndigal nee na te moom may dégg de. nee na saa bu jàngee lettre bi mu taw ba léegi nii. lettre ba ko sëñ Fallou noonu fàggul naa la nawetu barke rek. góor nee na moo tax mu ngi taw. waaw. nee na ko fàggu Baye Ndiaga waaw. Baye Ndiaga. ñun de yaa ngi ñuy bëgg a rey. comme nag yaa ngi ñuy bëgg a rey. te fi mu ne attanatuñu émission bi. dama bëggoon xëj na pause bi sax dina metti waaye dama bëggoon ñu. dal tuuti. waaw ñu dal tuuti. waaw baax waaye nag dal gi. dafa am ku ma ci bëggoon àndal. te yow laa ko bëggoon paas. laataa ñun ñuy àggali jotaay bi ndax xam naa ni tey. pour la première fois ci histoire télévision. ñu def plus de 10 heures de direct. Cheikh Ibra jar na ko. jar na ko. kii ma lay bëgg a paas nag. moom laa bëgg ñu dalee jotaay bi. ma bëgg ñu déglu ko allo. allo. yaaram ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di delloo ziar. maa ngi lay paas Baye Ndiaga. tigi. ayca yow a kan. salaamaaleykum. yéen waa plateau bi maa ngi leen di nuyu. di leen ziar. di ziar sang boobu toog noonu. di Baye Ndiaga man Mamadou Diop laa tudd. baayam lañ mu tuddee moom. xanaa fayu nañu Baye Ndiaga. waaw dëgg la kay waaw Mamadou. waaw Diop naka def. Diop Maysa. ana waa kër ga. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay ziar lu bare. jërëjëf Diop foo ne. maa ngi Mbuur maa ngi Sali. yaa ngi Sali. jërëjëf maa ngi Sali. waaw kii de sama baay lañ ko tuddee. ok dama kontaan lool. waaw. dama kontaan lool. buñ ma dugalee ci biir émission bi ba mën a waxtaan ak yow. mais waxtaan ak aussi askan bi ngay déglu. dëgg la. ñun ñëpp kontaan nañu pour ma bañ a séddale diggante bi mooy ñi nga xamante ne nga bokk ak ñoom ak ñi nga xamante ne ñoo lay déglu. waaye dama bëgg a xamal waa plateau bi ñu xam ne. loo wax ci Cheikh Ibra rek dëgg la. waaye loo wax ci Serigne Touba itam dëgg la da nga ci am wàll. dëgg la waaw. Amadou Mbaye Gar mi moom mu toog noonu. laa bëgg mu xam moom en tant que géwél. nekk animateur nekk koo xamante ku ñuy déglu la. mu jàpp lii ma koy wax nii. Amadou dama lay xamal ne la gis nga Ndiaga Diop moomu toog. Serigne Touba moo dalal bàyyam bi ko jur moom moomu. alquran. ginnaaw bu ko ay waajuram juree ba pare Serigne Touba tax mu doon jullit moom moomu bàyyam. te du ko mës a wax bu ko noonu toog. mu ngi fiy tudd ay sang di fiy tudd ay bàyyi ku ne. waaye moom nangu na ci laminu bàyyam na ma ko nangoo man. ne Serigne Touba wattuloo na bàyyam ba tàyyi ay xasida naan ko nangu ma ko wattul ndax dinaa la ko jàng dinaa la ko laajaat. moom bàyyam bi ko jur moom amul génération intermédiaire digganteem ak bàyyam. bi bàyyam génnee ci loxo Serigne Touba mooy bi Serigne Touba génnee àddina. te ba muy dem ci Serigne Touba dafa ànd ak rakkam bu ñu daan Médine Diop. kooku faatu foofu ca daara Serigne Touba. Serigne Touba bind lettre di ko adressé Maamu Ndiaga Diop ñuy toog. di Daouda Diop di ko jaal. doomam mi nga xamante ne moom la ko joxoon mu koy jàngal alxuraan mu des ca njaareem Serigne Touba bind lettre baa ngi fi Ndiaga xam ne fi mu nekk. te nag Serigne Touba ginnaaw bi mu bindee ba noppi dafa signé bi mu ko signé daf ci def cachet. il était contemporain Serigne Touba. nangu naa ci laminu baayam. ma nga ci jégal yàlla na ko yàlla yërëm. waaw maa ngi. mu ne sama sëriñ bu nam man wéttaliku téeréem lay jàng. pour nga fekk ko fu mu nekkul ak téeréem wala di jàngale. te ñi ma yoroon moo la doon jàngal. amuloon sëriñ daara. mu tekki de Cheikh Ibra Fall lu mu jaaxaloon ñëpp la jaaxaloon sëriñam mais jaaxaloon ay taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ nekkaloon ci daara ji. moom maa ko nangu ci gémminam. moom Mamadou Diop bu ñu ko tuddee bu ñu ma tuddee man mu doon bàyyam. mu ne ñun ñëpp bu ñu musal di liggéey sëriñ bi muy sëriñ bu mag bi
ku ci nekk la nga mën nga daan indi. waaye Cheikh Ibra Fall. la mu daan indi moom Ndiaga wax na ko léegi. dañuy daan yaakaar ne xëy na ci oto lañ ko teg wala ci mbaam lañ ko teg wala ci gëlëm lañ ko teg wala ci fas lañ ko teg tellement que la mu daan indi dafa jéggi dayoo. jërëjëf Diop. Ndiaga yow da nga baax rek. waaye bu la neexoon nga cité sa baay. ndax nangu nga ci moom loo xamante ne nanguwuloo ko ci benn sëriñ ndax moom dafa bokkoon ci nga xamante ne directement ak sëriñ bu mag bi la. bu ko neexoon toog ñu koy ziar. bu ko neexoon toog ma koy ziar. man sax ma nanguwaale ziare. jërëjëf Diop. ndax boo ma fa nekkoon tey. ci ñuy jàpp ci carnet boobu. muy jàng ak di ko fàttali loo xamante ne. xëy na dafa nekkagul en ligne. fi may jeexalee mooy. waaw. mooy Serigne Kassé la yàlla guddal fanam. allahumma amiin moom xam na Serigne Kassé mi nga xamante ne wóllëreem la lool. jërëjëf Fall. ñu ngi koy sant di ko gërëm. jërëjëf. di xamal auditeurs yi di xamal téléspectateurs yi. ne Cheikh Ndiaga moomu toog lu mu wax ci Serigne Touba rek. dëgg la te bu ko neexee cité baayam ndax baayam nettali na ko moom nettali ñu ñun te yor na bindu baayam moomu bindu Serigne Touba moom. jërëjëf baayam bindu Serigne Touba boobu moo ko gënal lu ne. jërëjëf parce que boo ko mosaan laaj waa lettre boobu mu lettre bi sama lettre Serigne la moo tax ma doon li ma doon. jërëjëf Diop jërëjëf. waaw kay ñu ngi koy gërëm bu baax Baye Ndiaga dóor rek fayu. waaw def na lu baax de waaw. dóor rek fayu comme da nga ñu def nii daal ci guddi gii. waaw ñu ne xaaral ñu xool ndax xam nga doom moom boo ko bëggee da nga koy fayee ki ne sa xol. dëgg la moom nag du hasard ñu tuddee ko sa way jur bu góor sunu maam jooju. dëgg la kay. yàlla na sunu borom gën la dëgëral. amiin te li may wax boobu ba tey rek laay waxaat. ni Cheikh Ibrahima Fall xajul ci quartier général. ñu jot fi nag ay yóbbante yu bëri. enveloppe bi ma téye xam naa lu takku la. mu ngi jógee ci suma benn rakk Wally Seck. waaw moo ma ko indi léegi nii ci guddi gi. nii naa la ko yóot. akuk addiya la ci Baye Fall gi mu doon. ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm tamit Fatou Kiné Ndour moom it rakk la ci Youssou Ndour waaye suñu jigéen la suñu mbokk taalibe la. moom moo ñu jox bernde yi. ñu kontaan ci loolu ay michoui ay wax dëgg yàlla. yu bare yi fu mu jóge wallaahi ci Fatou Kiné la jógee ñu ko ci gërëm gu baax. suma beneen rakk Kuti Fall. rakk la ci Serigne Manel Fall ba ne Canada nga xam ne ni jàpp na ci liggéey bi moom depuis une semaine dama ko mujj bloqué sax ci téléphone bi. ndax dafa foog ni moom daal dafa faa maamam. voilà donc moom it rakkam yi ñoom Kiné Fall. ñoom Kuti Fall ñoom ñëpp joxe nañu café Touba ñu ngi leen ciy gërëm. enveloppe bi xale yi laa koy jox ñu yóotlu ko foofu ci plateau boobu. maire bi nga xam ne ni dafa la gis ci télé bi ngay waxtaanee Cheikh Ibra waññe nañu ko léegi mu foog ni ñaar téeméeram boobu bu ko jaaralee ci télé bi di nga ci jot. man dinaa ko joxeel ñaar téeméer. waaye dinaa ko jox benn enveloppe boo xamante ni addiya Cheikh Ibra lay doon bu toll ci ñaar fukki junni. macha allah waaw pour ay mbokkam bu ñu dee seetaan rek ku ma ci mën a jot. dinañu ko jox ñaar fukki yoo xamante ni ci barkeb Cheikh Ibra et puis ñaar téeméer yi mu amoon yéene joxe ko addiya man dinaa ko génneel ci guddi gi bu ko defee ñu joxeel ko. maa ngi wax léegi itam ñi ñu gis ndax du ci internet sax la ñuy defee sondage u télé. ndax nit ñaa ngi ci biir réew mi amuñu internet yoruñu portable di seetaan télévision Futur Média waaye yi xew tey te Cheikh Ibra jàngale woon ko à l'époque muy Facebook Twitter Instagram plus de 10 000 et quelques 10 millions 20 000 internautes qui regardent sur YouTube jusqu'à 3 heures du matin loolu itam guléet man it ma gis ko. ci programme mu télé donc ñu ngi gërëm internautes yi téléspectateurs yi ak kullu koo xam ni da nga dib jullit wala nga dib sénégalais parce que defe naa émission bi tey du émission wu Baye Fall yi kese. yi nga xam ne ni itam ñoo ngi koy joxe muy ndimbal duñu ko arrêté ñu ngi xaar téléspectateurs yi ku dugg léegi nii ndax xam naa ni mu ngi mel ni bëccëg dinañu ko jox addiya Cheikh Fall mu toll ci ñaar fukki junni plus ay pañe yoo xam ne ni mën na doon dund ndax la Cheikh Ibra jàngale woon à l'époque muy solidarité. dañ ci doog a toll foog ni ci ay tubaab la ñu ko jëlee waaye lépp loo xam ne ni ñoo ngi koy dund ci jamono
jamono ji li Pape Djibril wax sànq bu ñu bëggee éviter échec noonu respecter digle ak jàngale mag ñi ndax ñoom ñoo raw sax ay docteurs et ki professeurs ñi nga xam ne actuellement ak suñu complexe dañu leen naw à un point boo xamante ni bàyyi ñi nga xamee ne ñoo fi tëdd gënal ñu jamaa gënal ñu pétrole loolu nag di richesse su Sénégal et souvent je dis daanaka sunu borom daf ñoo beral loxo te loolee ñu ngi ko ci sant bu baax ñu jot itam ay information ay dëkk yoo xam ne bi nga tàmbalee di waxtaane ndox ak Cheikh Ibra nawet bi moom tàmbalee gut waaye daanaka ay Louga ay Xombol ay Ndar fépp a ngi taw à 3 heures du matin loolee itam ñu ngi ci sant yàlla ay misaal la rek yoo xamee ni ba tey war nañoo gën góorgóorlu ci fonk suñu mag ñi en attendant ñu leen di jël ci téléphone yi li ñu jot ci ay message ci suñuy xarit ci suñuy soppe ci suñuy wóllëre bu doon suñu sago kenn ku ne dañuy tudd sa tur waaye duñu ko mën muy man muy Garmi muy Jaynaba muy ñun ñi fi toog ñëpp ndax kenn ku ne dangaa fesal tey sa cofeel ci mag ñi yenn saa yi nag ñu fàtte leen topp àddina loolu nag baaxul nañu dellu siwaat ci seeni jàngale ça nous permettra ñu éviter par exemple lawub lii di Covid-19 ab crise la et y a d'autres crises yoo xamante ni crise de valeur ay yenn mbir yoo xamante ni man ak ñun ñëpp ci bokk yam ñoo ngi koy bàyyi et pourtant Cheikh Ibra jàngale woon na ko tey ñu am ci yu am solo jógee ci nga xamee ni mooy Baye Ndiaga dëggalaat na ni Cheikh Ibra xajul ci quartier général laata ñuy jël téléspectateurs yi wala ñu jël rek doog a def tour de table ndax ku nekk bëgg naa nga contribution Fatou Kiné kontaan na Mamadou Ndiaye itam Eva Tra ak ñun ñi fi toogee balaa ñuy delloowaat ci beneen studio bi pour àggali waxtaan wi ndax duñ ci doyal il est 3h33 du matin 2 heures de plus ci dëkk yu mel ni France Belgique Italie Amérique itam daanaka dañuy doog di guddi waaye ñëpp a ngi toog àndandoo ak programme bi la nga xam ne c'est pas pour rien ñu ne mooy premier talk show fii ci Sénégal ci première télé bi di télévision Futur Média ñu ciy gërëm bu baax sénégalais yëpp ñu jël téléspectateur doog a def tour de table bu ko defee ku ne mën a joxe sa contribution ci guddi gi nga xam ne ni moom la ñu jagleel Sidi Ibrahim mag moom nga xam ne am na 90 ans. jàkkaarloo ak télé bi jël wërsëgam bu ko jox Baye Ndiaga. nga delloo ko njukkal. loolu jëf gi dafa rëy. Baye Cheikh loolu mun nu ko bàyyi mu jàll noonu. li nga def xel la ak xam-xam. ak xol bu set. wecc moom nga wane tey. parce que loolu sa propre gré nga ko defee. teraanga ji yaa ko tiim yaa koy joxe yaa koy jox ñu la neex. nga xool geste boobu mu noble nga ni kii jox naa ko ñaar fukki junni. yàlla yàlla guddal sa fan. allahumma amiin loolu de mën na ko bàyyi mu jàll moom. allahumma amiin. waaw am na dëgg sori na lool. waaye Baye Ndiaga dëkk dañu noonu nëbb boppam waaye feeñ na de. feeñ na kay. Baye Ndiaga kay ndax ma ko meññ. ak Xaadimu Rasuul mosu noo tàggali ko. moo dëkk Dakar sa wax ji dëgg jaaxaloon waaye warta jaaxalaat dina. koo xam ne kii bu masaani gëstu du yem ci kenn ci Xaadimu Rasuul lay yem. ñii rek la war a mel. ñu Baye Ndiaga nii macha allah yàlla yàlla guddal sa fan. allahumma amin ay mbokk maire baa ngi réagir sax am na ku ma yónnee numéro am maa ngi koy yónnee tonton Mac léegi bu ko defee ñu jéem koo woo ci ginnaaw lii mooy Sénégal ñun ñëpp a bokk yàlla na suñu borom yokk ñu jàmm valeur yi nga xam ne ni Baye Ndiaga ngi koy waxtaane boobu ba tey te ñoom Eva di ko tem saa yu ñu xëyee kenn du ci dégg kenn du ci bàyyi xel nañu góorgóorlu rek gën a sàmmante kóllëre gën gore ngor moom defe naa lu diine mayewul sax ngor mayewu ko voilà muy diine jullit muy diine catholique lu ngor mayewul diine mayewu ko lu diine mayewul ngor mayewu ko ngor sax dafay jiitu diine te bi diine ñëwee dafa gis ngor ñu xaw a am ay similitude mu ne ngor mooy base bi et c'est important ngeen tem ko ba tey macha allah Papa Cheikh xol dafa sedd tey wax naa ko sa njalbeen nee naa la ba mu commencé wax ñu valeur nañu ibbil téléphone bi téléspectateur yi ku dugg am 100 000 ba mu commencé ne waxul rek ndax naf su boppam dafay waxte yàlla tax ak caaya ji balaa noo noppi am ku woote seede moo ne ci biir waxam waxul daray baayam waxul daray maam dafa waxtaan rek te yàlla tax tey nag ñun ñëpp ñu kontaan waaye Papa Cheikh dafa am laaj boo xam ne liñ naan faut pas mourir bête danaa ko laajte ndax xam naa ne danañ ma ci tontu incha allah d'accord tout à l'heure noir et blanc yi laa bëgg a xam histoire pour lan njañ bi pour lan macha allah lu ma bëgg a xam la y a tellement de questions yoo xamante ni waxtaan wi dafa kawe laaj bi suufee waaye jar naa xam voilà y a tellement de questions xam naa balaa ñuy jeexal bi ñu gën a soxal nag ñun ndaw ñi nga xam ni dañoo xaw a ŋàppaaral ci yi ñu yore ci internet beeg ci Facebook bi lu neex waay wax y a tellement de fausses idées ay idées yoo xamante ni baaxul de fausses idées il l'a évoqué yu ñu am ci moom wax na ko ci débat ne idées yooyu nga xam ne taxawul faaw day leer
moo tax yii yëpp day dugg ci laaj bi. macha allah Aïcha ñu jël téléspectateur très rapidement. tey ndokkeel sunu xarit yëpp yàlla na seen jàmm yàgg. amiin yaa rabbal aalamiin ci Tidiane Diawara suma mag la moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax Oumy Kend ak El Hadj Kend États-Unis la ñu nekk ñu ngi leen di bégal Adjatou Atia Badara Wan Soda Kassé nga xam ne bàyyam ba lu mu am rek fayee na ko Cheikhul Khadim ak njabootu Cheikh Ibra nee naa sànq am na doomam bu jigéen boo xamante ni Cheikh Ibra la ko tuddee lamp la ñu koy woowee am na sax ay doom yu jigéen yu tudd Serigne Touba donc loolu ñu ngi koy rafetlu Chérif Boubacar Aïdara ñu ngi koy seetaan bërki démb rek moo ko Oustaz Pape Anne moom it mu ngi wàcc teewaay ci quartier général sët la sunu sang la Chérif Boubacar Aïdara Al Khayri ñu ngi koy ndokkeel bu baax Fallou Fall caméraman la livreur la moom sama mbokk taalibe la ñu ngi koy ndokkeel Serigne Dame Fall ñoom ñëpp kenn amul seen fay wax dëgg yàlla rafetlu nañu daal teewaay bi ak taxawaay bi madame Mbacké moom soxna Naata ñu ngi koy ndokkeel Fallou Dieng woykat bi waaye Fallou Dieng turandoo sang bi moom it ñu ngi koy bégee soxna Khady Kassé moom Asi Kassé ñoo àndoon makk ñu ngi koy ziar bu baax di nuyu tamit Bijou Ndiaye moom it ab taalibe la ma ngay daanu nee na fa mu ne waaye moytul ndax ka contact nga on sait jamais madame Ndiaye Gawlo Amari Takoma Ndiaye moom bu jabaay ca France moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax Talla Diazaka sunu doom la en tout cas daal on reçoit tellement de messages fatigués journaliste la fii ci télévision Futur Média Oumar Sow Awa Diallo ñoom ñëpp daal yàlla na seen taxawaay yàgg Mbéru Sarr léegi defe naa jot nañu maire bi doon joxe àddiyee ci télé bi nanu ma ko paas léegi allo sama chéri la allo allo yaay waaw na nga def yaay booyam xanaa sant la rek waa lan moo xew ba nga taal télé bi rek gis Cheikh Ibra bëgg ko jox Baye Ndiaga àddiya man de Baye Fall dama daanu rek lu la daaneel Baye Fall Baye Ndiaga la daaneel waaw xanaa bëgg nga waaw macha allah lan moo la neex ci Cheikh Ibra mi la yëngal ci guddi gi yaay maam sax dëgg la moom laa bëgg lu tax nga bëgg ko waaw xanaa bëgg ko rek bëgg Bamba rek wallaay kenn mënu koo expliquer waaw sama xam ma dégg dafa borom tiranga la rek macha allah léegi maam sëñ Touba Mbakke rek laa bëgg balaay sa buri sëñ Mbakke maaram ci yàlla maam Mor Anta Sali ma dëkk yàpp suba ba ca naawe waaw macha allah moom rek waaw bi nga gisee sa bopp ci télé bi loo wax maam déglu leen ma rek léegi jox nañu la addiya Cheikh Ibra bu toll ci 20 junni dégg nga waaw jërëjëf mag la noppi du baax noonu ñu ngi koy gërëm bu baax te kenn nelawagul jërëjëf sama maam la sama chéri la donc image boobule daf ñu éblouir ci guddi gi te lii mooy Sénégal di jëlaat beneen téléspectateur très rapidement allo yàlla na jàmm yàgg yàlla na sunu borom def jàmm ci Sénégal rek yàlla na jàmm rek di am allo soxna Jabu Fall moom Chérif Assane Fall allo ay ca na gaaw ci ginnaaw ñoom it ñoo njëkk a daanu ñoom Ibrahima Cissé Bouba Ndour a ngay raam ci barke Sidina Limaamu sama papa mi bëgg lool Sidi Hadj Malick kontaan na lool ci pédagogie bi nga xamee ni moom la Baye Ndiaga di baaxe sénégalais yi sànq ba tey sama papa Maodo si xam naa fa mu ne bakke rek dara maan aram loo Kumba Caam war na bëgg ndax ñoom lii rek la ñuy xaar ci borom xam-xam yi di jàngale ak pédagogie ñoom Dirizi ak Prési Cissé ça c'est les influenceurs de Facebook et du digital ñoom it kontaan nañu te xam nga ñoom lu leen daaneel yombul donc Dirizi daanu na leer ma ngay mbëkk ordinateur am ñu ngi koy ndokkeel bu baax di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Diène Marcel. allo Diène Marcel Diagne moom it sunu xarit la allo. allo. kooku. man la Fatou Mbaye. yow la. allo. yow la kan. Fatou Mbaye. Fatou Ndiaye fan nga dëkkee. Fatou Mbaye. Fatou Mbaye waaw Fatou Mbaye fan nga dëkkee.
maa ngi dëkkee Géejawaay. yaa ngi dëkkee Géejawaay. yaa ngi seetaan sa télé. waaw maa ngi jàkkaarloog télé bi nii macha allah. voilà lii nga gis ci écran bi loo bëgg ma jox la ci dund bi wala xaalis bi. xaalis bi. très bien kon jox naa la addiya Cheikh Ibra mën na doon ab ndimbal ci période crise bi muy 20 junni. jërëjëf kontaan nañ macha allah. yaa ko moom. jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax di gërëm tamit Kati création moom ma defal nii tey ci guddi gi ci barkeb Cheikh Ibra ak borom këram ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax faites vos commandes sur numéro téléphone yi nga xam ne xam naa tonton Mag dina ko jàllale Pape Samba Thiam itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax maa ngi jot Baye Ndiaga ñu ngi may xamal ni su tey jii mooy ganesik àddina bu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani loolu itam akuk tombe la moo tax hasard moom defe naa dafa amul benn yoon voilà donc balaa ñuy xuusaat ci waxtaan wi bay def tour de table ak suma mbokk taalibe yi am na suma xarit boo xamante ni sunu sang la sax ma bëggoon ñu jokkoo ak moom ndax boobu ba tey daa sonn ci émission bi moom laay tooñ sànq naan dama ko mujj bloqué ci téléphone bi ndax Manel Fall Serigne Manel Fall 6 heures du matin la may woo allo mbaa yaa ngi wàcc ma ne ko Serigne Manel bàyyi ma presque 20 ans de télé musuma sonnee nii ci lii nga nekkee ak man waaye Cheikh Ibra jar na ko Serigne Manel yaa ngi Canada ñu ngi lay nuyu di la ziar jox la sa wàccuwaay kontaan lool ci jàppandal geek cofeel gi ci Cheikh Ibra waaye sa maam la yoon la waaye cofeel gi ci Baye Ndiaga mi nga xam ne ni boobu ba tey yaa ngi jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay ziar bu baax Fall. maa ngi ziare bu baax a baax sëñ Pape ba yaa ngi am jàmm. Fall ñu ngi sant bu baax Fall ñu ngi sant. mel na nag maa bloqué ma tëb miir. waaw man damaa ragaloon yow ñu tëj sax ak crise bi nga jël avion spécial wàcc Ndakaaru ndax Cheikh Ibra. waaw xam nga man moom Sidi Ibrahima. waaw. fi mu toll nii kenn ku ne ku koy déglu maa la war a fay wax ma sëñ Ndiaga mii wax sax mais kuy déglu rek maa la war a fay loolu laa jàpp. sa maam la. déedéet du sax maam gi Fall ndax kii moom kër gi moom mbokk sax amu fi taalib gaa ci am solo waaye lam ñu defal la. macha allah. te defal ko kenn ku ne te kenn ku ne war koo xam. Serigne Ndiaga nag damaa doyul ci moom seede loolu moo tax faaw ma yëkkati ay kaddu. mënul ñàkk. sëñ Ndiaga ren jii nii la ko koor soog fekk Sénégal lu ëpp xanaa fukki at ak juróom wala ñaar fukki at. bu nekk fii Washington ci ñun ma nga Canada wala mi ngi France waa Sénégal sax xam ñu sëñ Ndiaga. moom maanaam mission am Sénégal si diaspora bi la ko indi. waaye coronavirus boobu nga xam ne day mel ni jàngoro moom moo tax ñu am ko foofu. nekkati Cheikh Ibra loolu bëggoon daa bëggoon mu ñëw xamal. lu bari ci jëmmam ji moo tax moom sax mu càng foofu noonu. waaye bu frontière yu ëbboon rek fii lay ne. wallaahi. waaw moom nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall yaa ma yóbbante moo tax mënu ma ko ñàkk bañ a wax. yoon la. ñoo ne Serigne Ndiaga yow sant na la bu baax a baax ci li nga liggéeyal seen maam. te daraje Cheikh Ibrahima Fall da nga yàgg da nga yokk da nga wér. allahumma te lii nga xamante ni jublu nga ko Cheikh Fall dana ci fay ba nga xam ni fay na la ko. loolu rek moo doon kàddu yi du ma guddal sëñ Ndiaga moom moo ma gën a xam maa ngi saari tamit sama mbokku taalibe boobu Pape Djibi nga xam ni moom it dëgg yàlla sama xarit la lool maa ngi saari mbooloo mépp rek. macha allah daa mënul woon ñàkk bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf Serigne Manel kontaan nañu. kontaan nañu lool kon Baye Ndiaga waaw Pape Djibril waaw. ah man de dama ko bloqué. rakkam laa lay nettali maa ngi moom a dëkk Kuti Fall la tudd quartier général defe naa y' a 4 ans lañ ko créé y' a 4 ans saa yu ma wàccee bay dugg rek mujj gi dama koy làqatu saa yu émission bi jeexee bu ma dee dugg si 4 heures du matin li may njëkk a wax kañ ngeen di waxtaanee maam Cheikh donc defe naa tey war na kontaan ndax yéeneem la woon. bëgg jëriñ li nga xamante ni aussi moom mooy nitu jamonoom muy génération bi nga xamante ni moom lay dund dafa am solo te loolu xëy na sëñ Ndiaga yi na ci dellu si parce que réew mi ñu nekk aussi 70% amuñu fanweeri at ak juróom mën nga enchaîner sax ci point boobu waaw te ak moom li ëpp ci réew mi macha allah dañu wax ne amuñu 70% yi amuñu fanweeri at ak juróom dëgg la kon fi mu ne nii ñun sunu matière première du pétrole du gaz du uranium du dara waaye sunu capital humain la ndax ressource boo mën di am te amoo capital humain de qualité xëy na pour nga suqaliku dafay jafe dëgg la léegi nag capital humain boobu niñ koy defaree ba kooku lu ñëw ci loxoom mu mën koo jëfandikoo Cheikh Ibra ban liggéey la ci def waaw kay jërëjëf kon nag
noo ngi gërëmaat ñëpp di sant ñëpp di bëggaat lool di xam le ne lii Pape Djibril Fall laaj bu am solo la lu jëm ci gone Cheikh Ibra daanaka liggéeyam li ëpp ci gone la ko def waxtaanam li ëpp ci gone la ko daan def ci mag ñi ma daan jaxasool waa këram yi tamit li ëpp ci ñoom seen yitte yëpp li ci ëpp ci gone lañ ko jëmee Cheikh Ibra nag waroon nañoo créer lu mel ni benn téere bu mag ci li mu wax ci gone ndax solution yi gone yi war a am moom moo ko yor fi mu ne te ni mu leen koy jàngale du jàngale bu naqaree xam ci li ñuy dund la leen koy jàngale daf daan wax naa ndaw su ngeen bëggee xam ndax dana tekkeem déet doom nu ngeen koy xamee koo xam ne kii yow doo yàlla amoo xam-xam waaye mandarga yan mooy wane ne gone dana tekki te xam nga kon mu ngi ñu soññaale ci gone bu dégg loolu dem defi ko ngir bëgg a tekki mu ne gone goo gis mu ñeme mag bëgg mag fonk mag di jaxasoog mag ñi dana tekki te li mag ñi bu mag ñi dem li ñu yor moom lañ koy bàyyee gone gu faalewul mag bëggoo jotaayu mag jaxasoo ak mag ñi yëgoo mag ñi nee na tekki du la yomb daal di wax ne gone goo gis mu def moroomi bàyyam yi moroom waxuma moroomante de maanaam li moroomi bàyyam yi bëgg la bëgg nee na kooku dana dem ndax nee na foo ko fekk du noppalu te day teg tànkam ci modèle yi mu gis ci kanam waaye du fent aw yoon yu ne culeet dox ba àgg lay roy loolu la jëkk a wax daal di wax ne gone yi buñ demee bu mujjug jamono ah doom gis naa bàmmeel yu sori de ci ndox mi ak ci géej suuf si xoola loolu def nañu ay filmé nañu ay mbir def ay documentaire tudd ñu ci Cheikh Ibra te moom ba fi sëñ Touba di nekk la waxoon loolu ne gis naa bàmmeel yu sori fii ci ndox mi de ak suuf si te doom xam ngeen lu koy def topp dërëm dafa dégg wolof nag waxul wuti dërëm de waxul bu kenn immigré de nañ dégg bu baax li muy wax topp dërëm la wax topp dërëm nag mooy jekki-jekki benn waaye tegu gaal jàngiwoo amoo micc mu ne la nan dem rek nga nëbb sa waa kër ne mee ngi ci gaal gi xamoo foo jëm xamoo ndax ndeyjoor nga jëm xamoo càmmoñ xamoo ndax di nga te boo demee tamit lenn lu nekk ci yow luy waral nga am fa dara it amoo ko nee na nag loolu moo nar a jur lu ëpp ci suñu gone yi daañ dee ci suuf si ak ndox mi waxoon na ko de xam nga jàng ba noppi dem di liggéeyi bitim réew waaye ñëwul dara da nga jàng am métier dem di liggéeyi bitim réew loolu la Cheikh Ibra wax waaye jug rek ne maa ngi dem ana diw ñun la dem ne Espagne ana diw ñun la dem ne Italie nga ne may damay dem moo tax buñ ko étudier waxi Cheikh Ibra jooju waxuma topp dërëm bi ak ni nit ñi dese ci ndox mi ak ci suuf si xam nga leen gis ci image boo xam ne nit ñi dañ koo miin ba metteetu leen ndax dee gi ni mel ndax bari gi te waxoon na ko daal di wax ne ndaw bu bëggee gudd fan day yor ji koy xorondom nee na doom xorondom doole ja bariwul waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg xool xorondom yi li ñu réalisé yi nga bu ñu lay woon ay documentaire ci xorondom ci nga xam ne Cheikh Ibra daa kenn du moom nee na xorondom doole ja bariwul waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg loolu mooy lan mooy nit day am persévérance te bañ a seet ndax am na doole wala amu ko na am persévérance rek te sax ci wut lu baax daan ne doom buñ demee ba xiif am nuñ daan def ñu ne ko dañ daan dajji xorondom yi di ko gas di ci jël ay saako dugub Cheikh Ibrahima ne benn la ko doon yóbbu de ba mu mat saako xorondom moo patient waaye nee na li ma gis da ngeen a yàkkamti nee na yàkkamti moo leen yàq daal di wax ne yor leen jukkoy xorondom sëñ Cheikh Xadee ma ko wax
ne ma doole ja bëriwut kon doole ju bëri kontul bu sa yoon sax ñax rek ndax bu ca jóg tuut par benn bu yàggee bëri nit ñi nag da ngay gis xale boo xam ne day juddu tey bëgg ëpp alal ci ñi yàlla bind ñëpp lu nekk jaral na ko yàkkamti googu nag lu am moo ko yàqal nit ñi te duñu aw fi ñu war a aw mu dellu wax ne doom yor leen jikkooy tan waaw tan nee na tan medd rek lay dunde ndeysaan maa ngi nuyu Xayaar Mbóoj ndax def na ci récit boo xam ne bind ko en français nii ma ko waxee traduire ko man mës naa dégg sax benn waaye buy waxtaan ne dafa am xam-xam naan tan ëpp naa roy ma ne ko kii amul xam-xam de ndax tan daa salte lu salte rek lay lekk ma ne ko kooku amul xam-xam amul xikma ndax tan lu salte loolu saltewul ci moom xam nga lu tax loolu la yàlla dogal muy ab dundam medd moomu nga gis tan loolu la yàlla dogal muy ay dundam loolu nu muy saltee ci moom xam nga day am xikmatu yoo xam ne da ngay gis ko koy jéem wax te amul xam-xam Cheikh Ibra nee na ndaw day yor jukkoy tan néggandiku tan sax la wax ne doom am leen néggandiku tan nee na tan dafa gëm yàlla nee na xam na ne medd rek mooy wërsëgam tant que fadduñu du lekk waaw du fadd di lekk dégg nga wala wax ko waaye tamit nag am na patience bu toll ni bu dara doon sukkuraat téeméeri at ci wetam du ko laal ndax respecté règle dundam du ko laal de hygiène de vie la danaan copp fële rek di gees ñun nag lu xaay la ñuy lekk lu ñoragul sax nga far lekk léeg-léeg nga gis koo xamante ne ki day liggéey balaa weer dee mu lekk li mu amoon yëpp ñun dañuy lu xaay la ñuy lekk mu ne tan bu ko defee dégg nga li muy jàngale ci tan nee na tan medd mi lay xaar nee na bu ruugi rotee amul yàkkanti jëm ca Cheikh Ibrahima moo dégg nee na kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko waaw koo gis mu naan la aw may bokk day wax rek kenn ku ne fu say mbokk ne xam nga ko te xam nga doo gis tan lu bari tan yu bari nii doo ko gis lu bari benn tan ngay gis ci njombaxtalu garab mu taxaw nga gisaat beneen balay bu yàgg waaye fukki tan nga gisandoo leen yombul de soo leen gisee rek tan a gis medd dem woowi leen moo xam fa mu leen di fekk te moo xam lam leen di wax ba ñu xam ne medd am na loolu doy na kéemaan de waaw waaw ñu màbb ñoom ñëpp topp ko waaye moom ak tan yi mu woo ñooy nuroo waaye ne bu ñu ñëw dañu ànd ak seen kilifa baat bi day weex cetu laa fi weex tànk yi weex ne moom nga xàmmee ne ki am na mooy seen kilifa c'est vrai ne kon doom wut leen kilifa de lépp am kilifa daana ko wax dinaa ci ñëw ci ni mu waxee ko amul kilifa nee na bu ko defee dañ bu ñëwee danaan ñi mu bokkal maa ngi yéene yam maa ko gis de waaye yéene naa leen ko bokkut ak ñun ñi nga xam ne ko am fooyu boo giseen une manne sax dara loo xam ne sa askan yëpp xaj nañ ci da nga naa bokk kenn yëg gis lu baax wan ko ay nit loolu bareetul de déedéet da ngay fexe ba nëbb ko kay ba kenn du ci jariñ ñun tamit lu baax loo gis boo ñu ko wanee ñu yàqal la ko waaye tan yooyu dañuy ñëw ànd ak moom daal ne cëpp ba bari taxaw na le mu ne taxaw leen ne maa ngi yéen nañ taxaw ne kilifa gi ay ca ne buuru tan ñëw ne tiim medd mi jël ci lim soxla yëpp waaye moom tamit du xaabaabal de xam nga ne buuru tan bët yi ak yenn kii rek lay jël ak dignitéem jóg naaw dem waaye kilifa gu ñëdd ndab di seeñu ay yax di ko damm te boo noppee nit ñi war a lekk sëñ Cheikh Fall nee na loolu moom mooy mbaadoolu pire buuru tan bu ñëwee war na yàlla bët yi lay copp ak yeneen daal di naaw dem waaye du laal sax jëmm ji loolu de bonne gouvernance la. bonne gouvernance la fa njëri fàllee tax la bonne gouvernance a ngoog de
bu ñëwee de du xaabaabal de day capp rek daal di naaw bu naawee ba dem tan ma ko gisoon ne mbokk yi ñëw leen nag ñu bokk moo tax tan gudd fan ak gudd fan te bari xam-xam xam nga ne loola ko may tan bari na xam-xam gudd na fan bopp tan sax ñi xam nañ ne allahu akbar waaw foofu laa yem ndax du ma jàngalekatu lasraar yoo xam ne ni itam mu ngi jóge ci internet yi depuis sànq. waaw ma bëgg la ko baaxee. ñoom ñu ngi insister surtout ci jëmm ji Cheikh Ibra nan la meloon. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. di insister ci encore fausse idée yi. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak julli. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak alxuraan. waaw di insister ci diggante Cheikh Ibra ak alal ak am-am. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak yi ñuy jàngale moo waxaat ko tey ci école yi te moom mu jàngale ko à l'époque booba tam sax école existé wul donc yooyu dinañ ci ñëw mais ma bëggoon rek jàllale quand même quelques internautes du ñu mën a jàllale ñëpp nag ndax exceptionnellement fi ngeen ci toll dafa kawe ba nga xam ne ni daañu jéem rek defu tànneef ak ki nga xam ne ni Mamadou Ndiaye depuis sànq bu ngi ñuy suivre Twitter Instagram YouTube ak Facebook ci digital bi lu inédit moo ci am tey Mamadou Ndiaye dëgg la moo ci am Pape Cheikh gannaaw mi remercier encore une fois internautes yi wax naa ko sànq 20 000 partage wala vues yi nga xam ne ñu ngi koy def en temps réel ci réseaux sociaux yi wala ci plateforme yi nga xam ne groupe Futurs Médias teg na ko fi mi ngi doog a am je parle sous le contrôle des spécialistes de TIC surtout ci réseaux sociaux yi ñoom Mountaga ak yooyu 3 heures du matin nga gis ñoom Cheikh Fall 3 heures du matin effectivement nga gis li nga xamante ni mooy partager ak suivre live yi en temps réel mi ngi doog a am ci histoire télévision fii ci Sénégal léegi nag yaa ngi koy wax réaction yi bari na hashtag bii di QGTFM 2020 mais surtout dañ ci boole hashtag bii di Seydi Ibrahim nga xamante ni partagé nañ ko partout ba Argentine wala Brésil ñi ngi envoyé seen i message wala seen i questions yi nag dafa simple ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Ndiaga Diop tey questions yi simple na mun nañ ko jàppee simple na waaye gàtt na lool mais soxal na ñi nga xamante ni ñooy donc réponse yi ci dañ koy tënk day gàtt dañuy tënk pour mën leen satisfaire loolu rek la dañuy tënk réponse yi ñi ci ëpp nag ñi nga xamante ni ñooy internautes yi question yi ñuy posé mooy lan moo waral njoñ yi maanaam rasta yi nga xamante ni mën nañ gis ni Baye Fall yu bari dañ koy dafay nekk ci seen bopp waaw boobu la ñuy war a tontu jëkk voilà mën nañ ko tontu waaw léegi Baye Ndiaga li ma lay ñaan mooy pour ñu mën a répondre ci maximum de questions ñu tënkal leen réponse yi gàttalal leen ko doser tuuti quoi waaw Cheikh Ibra jar na ko waaw macha allah waaw njeñ li ñuy laaj waaw daf ci am loo xam ne léegi partie bu xóot la am ci loo xam ne saayir la am ci loo xam ne roy rek la lépp daf ci nekk 3 parties la njeñ ci Baye Fall Cheikh Ibra daa wax ne bi may ñëw jamono nitu yàlla yépp ku ci ne danga ma ne yóbbaaleel ma wenn ci sama melaw jëmm jaañ mi da ndax nitu yàlla yi xamoon ngeen ne nitu yàlla bu nekk fi sa jëmm am na fu ci sa sirru ne nitu yàlla boo gis sëñ Moussa Ka bi ko Cheikh Ibra téye njaarim ba mu njàmbal fa xam ngeen feebaru njàmbal déedéet njàmbal mooy nga xam ne bu nit ki wéree day am ay bën ci kanam gi nii d'accord waaw dafa bareetul njàmbal waaw sëñ Moussa Ka dafa seeti woon Cheikh Ibra njàmbal Cheikh Ibra ne ko Moussa su ma bañul woon sëñ Bamba di defar may yàq dama lay rendi suul la ci sama wanag wi di la siyaare xamoon nga am naa sañ-sañ boobu te yàlla duma ci topp dara sëñ Moussa Ka nee na nag li tax moom nit la koo xam ne kii moom ismulaay la sam la yor nee na ci saa si rek ma feebar Cheikh Ibra téye ko ci kër gi ba mu wér kanam gi def nag ay bën mu ne njàmbal lii ma njàmbal falaa ko njàmbale mu dama ñaanal ba ma wér ma làngale mu daa ne ko Moussa mu ne Fall mu ne ko yant yàlla Moussa xam nga fa sekkereem nekkoona mu ne ko déedéet mu ne ko ci jëbi benn piccu njàmbal la amoon ci la yàlla di denc léppam ne ko nitu yàlla ku ne daa am fu sa sër ne ci sa jëmm daan ne ko yant yàlla Moussa nag benn piccu njàmbal boobu la amoon waaye Moussa fexe naa ba sa yaram yëpp njàmbal
léegi njañ li nee na bi may ñëw jamono Seydina Abdou Khadir Jilaan xamoon naan danañ laaj lu jëm ci moom ndax tey la ba si juddoo nee na moo ma ne man de sama secret yëpp ngi sama bopp bi sama karaw bi yóbbaaleel ma ko moo def barke ci njañ nga sëñ Modou Moustapha Mbacké sax njañ lañ koy woowee xamoon ngeen loolu turundoom yëpp njañ lañ leen di woowee ca Touba ah maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Moustapha Mbacké njañ Moustapha mu sëñ Mbacke soxna Lo njañ la tudd de xam ngeen fu mu jóge sëñ Moustapha Mbacké dafa amoon njañ sëñ Fallou am njañ ñu koy royee Cheikh Ibra sëñ bi ne leen yéen ñëpp leen war a toppandoo bu leen def noonu bu ngeen ko defee ñëpp dañ koy def te ñëpp xajuñ ci lii sëñ Fallou njañ la yoroon njañ lu mag la yoroon waxuma comme njañ luy daanu ni dégg nga léegi nag njañ loolu nag sëñ Cheikh Fall Baye góor laa ko laajoon ni ngeen ma ko laaje ne ko lan moo tax mënu fee jóg mu ne ma njaga gis nga nit ku baax lépp lu mu jot a jaar kenn mënatu ko fee jële nit ku baax lu mu jot a def rek kenn dootu ko fi jële déedéet ma ne ko waaw ci lan mu ne ma bu jëkk yoonu murit bi muy soog a sosu maanaam dëkk yañ daañ ne naan sax duñ ko man waxuma la ak di sang nee na boobu raxas sa bopp bii boobu di nga gis sanc yoo xam ne kenn du ko fa mën a am te booba dañuy yenu rek mu ne mag ñi nag daal di ciy dugal kii daanaka di saqal seen bopp ngir yenu bi ndax boo daan topp sa sëriñ xam nga da nga yenu gaal gi waaw téeñ bu jëkk te amuñu woon ay téeñ ndi ma bariwul woon ñu def ko seen bopp yi sëñ Cheikh Fall ne ma nag buñ leen masaa yónni ci taax yi nag Ndar wala Ndakaaru nit ñi gis leen defe ne loolu mooy melaw murit fekk jamono ak fa ñu nekk moo leen ko yóbbu toppandoo juddu ca waaye nee na nag ginnaaw am nañu ngërëmal yàlla lu ñu xës def dootu fi jóg yaa ngi dégg li ma la wax bu baax waaw Cheikh Ibra nag moom yoroon na njañ waaye yorul njañ lu daanu njañ dafa taxaw chevelure broussailleuse lañ waxoon dafa taxaw nii waaye nag daana ci wax yu bari te loolu daa bàtti ne ba mu ëpp mais nu meloon ci taxawaay jëmm ji waa koy xam nga dañu wax ne très noir de peau waxuñu noir de très noir de peau moom nit ku ñuul la moom ñuul noir bi très noir de peau léeg-léeg nga dégg ko naan nee nañ daa xawoon a xeereer tubaab yi seen kii bi ñu def dañu ne très noir de peau taille au-dessus de la moyenne des Sénégalais xam nga moyenne Sénégalais mooy 1m70 Sénégal daa bari ñu jol moom 1m am na ko ma joxoon sax taille exacte bi waaw 97 93 97 la woon jëm ko waa diggante boobu 1m90 weesu woon na ko dégg nga front haut et large gis nga jëm bi dafa meloon ni seetu cey maanaam ku jëm toll noonu bariwul luñ ko daan gis moo tax mu daan jël karaw kii bi di ko wàcce fii ndax ndar yi dañ daan wax borom jëbu kéemaane bi dem leen xooli ko cat la te boo ko masaan di xool nii dafay mel ni moom da ngay nekk ci jëm bi jëb yi dafa mel ni tableau bu ndaw front haut et large boobu bindu yombut te xam nga tubaab yi dañu wax ne am na faciès yoo xam ne ku ko am nañ la génn ci nit ñi doon nitu kese dëgg la te tubaab a ko wax faciès waaw bari na ci américains yi ñu am yooyu waaw front haut et large dégg nga chevelure crépue et broussailleuse yeux petits et vifs bët yi dafa sewoon ruuj boo ko gisee da nga naan du gis bu baax ba nopp bët yi def war di yëngatu rek moo tax mu garaawoon arcade sourcilière saillante maanaam dafa amoon yéen yu sëq ba boo ko gisee da nga naan waaw kii yéenam yi sëq na di ci yàlla borom mandarga la woon waaw bouche grande maanaam duy teggin sax waaye gémmiñam gi ni mu yaata woon dafa yéem nit ñi xool leen photo bi nez épaté photo baa ngi ni bakkan bi dafa tàppoon xam naa ne nag bu ñu àndoon
photo baa ngi nii daal. du gis ngeen jëbi. gis ngeen bët yi. gis ngeen ko. noonu la meloon. col gi nag apparemment il était stylé. bu dee ci tubaab laa koy lakk. waaw il était. stylé am feeling ci. nañu ma baal ci colka gi ci ni mu doon solo nii. xam nga moom dafa doonoon koo xam ne kii. dafa safoon xorom ba Baye Cheikh Ndaw nee na ma. Njaga kooku ku ne amee xorom mus sa wàcc ci kaw suuf. jëmm jee amoon xorom ba. sañce moo ko dàqoon ci àdduna. ok lim daan boole sol ko. ni mu ko daan boolee lu nit ñi dul xam nu muy def ba def. ci mën a toilette à l'époque. waaw ok. maanaam ku mënoon a solu la. loolu nag am nañ ci waa këram ñu bari ñu ko royoon. waaw ñu bari sëñ Cheikh Fall Baye góor bu ma saan sañce ba génn. ñëpp dañ koy seetaan. wallaahi. waaw sëñ Cheikh Assou Ndiaye mii nga gis nii. ñu bari dañ naan ku ko dàq sañce amul ci yoonu murit. Cheikh Mbacke Moodu Mbenda. yàlla na ko yàlla dolli leer. waaw bari na ci ñoom ñoo xamante ni moom la ñu roy ci loolu. xamoon nga ne Cheikh Ibra buñ ko toppoon industrie pharmaceutique bi ñuy defaree. garab yi jigéen ñi def seen bopp yi diw yi. cheveux naturel. diw yi waaw. waaw. Baye Cheikh Ndiama nee na ma. da daan jël di ñu jàngal di jël ay reen. ak ay xob. dajale ko. di ko jàmb ba mu doon diw boo xam ne boo ko defee sa bopp balaa bis bi dellu si. ñëpp naan la sa karaw gi ni mu mel. diw bi maye te moo ko daan defaral boppam. nga xam ne loolu sax. da ko daan def. jagle la. loolu da ko daan def maanaam bu masaan dindi karaw gi nii boo ko gisee. rafetaayu karaw gi. ak diw yi mu ciy def du ci def diwu nasaraan yi. moo daan créer ay diw boppam liggéeyal ko boppam. di ko def ci bopp bi Baye Cheikh Ndiama ma ko wax. ne ma bu ko masaan dindi da ngay yéemu sax ci yàlla. xet gi muy am nag nee na karaw gi xet gi muy dégager moo la jëkk a jaaxal. bu ko defee da daan defar lu ay dàll. dafa authentique. maanaam dafa am taalibe wuude yoo xam ne moom mooy misaal dàll yi neen dàll bu mel nii laa bëgg. ñu defaral ko. maanaam du fekk luñ defar rek mu sol ko. sur commande. du ko def. maanaam dafa amoon ful la ci. nit ki war na àgg ci. li muy war a jëfandikoo mu di ko lijjantil boppam. mais xoola ñun. bëgg sa réew. maanaam marocain yi rek liñ ciy dépensé. dallu marocain rek liñ ciy dépensé bàyyi fi dallu ngaay yeeg te ba léegi mënuñu fexe sax ba defar loo xam ne day dëppook ñun moom noonu la daan def ay yërim tamit moo daan wax niñ ko koy ñawale lépp moo ko daan defal boppam waaw bu ko defee loolu waaw léegi nag njañ li ñooñu nag kon xam naa dañ ko gàttal ndax voilà gàttal rek waaw y a d'autres questions bi mat na dina xaw a satisfaire un peu ñii di internautes yi beneen question bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall et la diplomatie maanaam relation yi nga xam ne am na ko ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon bokkoon ak moom jamono ak kilifa diine yi maanaam am na ñenn ñi sax ñu cité ne El Hadj Malick Sy ñenn ñi dañ ne ki nga xamante ne mooy Limamou Laye wala yeneen kilifa yi nga xamante ne amoon na woon nag ñoom relation maanaam séq nag ñoom li nga xamante ni sànq yaa ngi ko doon wax mooy relation yu am solo. waaw relation yooyu nag mat na émission de. waaw ñu gàttal ko rek def ko. waaw dañ ko gàttal sëñ Amadou Bari jigéen bu Thiès. yàlla na yàlla yokk tawfeexam yokk njabootam ñu baax lañu. sëñ Amadou Bari jigéen dafa dugg ci saxaar Cheikh Ibra dugg ci saxaar gi Cheikh Ibra nga toog ca biir saxaar gi ba mu yàgg Cheikh Ibra dox ba tolloog moom fekk mu ngi toog jàpp njàmburam nee na keroog laa xam ne Cheikh Ibra Fall du nit. ne mu ne ma njëgeen mu ne ko sant ma mu ne ma faal mu ne ma ne nii bëtam yu sewee ne ma yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe te man nee na kan moo ko wax man sëñ Amadou Bari njëgeen sëñ Tuubaa ma feeñu guddi ne ma niiw boo tiim mu demaa jël mu ne billaahi waxuma ko doom waxuma ko xarit kenn laa ko waxoon mu ñëw ne ma yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe ne man booba laa noppi ci moom xam ne kii moom neexut a xam ndax lu sëñ Tuubaa wax nit xam na ko li mu wax ci Seydina Imaamullaahi leer na ñëpp
ci sell gu ñu sell ba yàlla nangul leen waa kër Seydina Limaam Cheikh Ibra wax na ko ba tey ne ñoom de seen digg ak yàlla dara doxul wax na ko ba tey de Baye Cheikh Gadiaga nee na ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma téeméeri njulli yi Cheikh Ibra jëkk a jongal jublu leen penku ca maa ngi ko fekk ci usine benn tali mu ne ma ca Ndar mu ne man moom lañ ma tudde mu ne ma téeméeri njulli la jongalandoo ci benn bés waaye ñun ku nekk weccet la jox ne balaa ngeen di dugg néegu góor na leen diw yóbbu ci Seydi Hadji Malick ngeen dem ku ne na sukk dékk ko boppam bi mu ñaanal leen borom barke la de ngeen soog a dugg néegu góor nii ñun ñëpp Alaaji Maalik teg na loxoom suñu bopp ñaanal te Cheikh Ibra leen ko digal. Cheikh Ibra moo leen jox ay dërëm nee na buree la xaw ma la wax ne kenn ku ne ñëw sukk jox ko sukk mu ñaanal la daana wax naan Seydina Abdou Khadir Jilani Ndar gi laa ko jëkk a gise ci baatin nee na boobu aw xeer laa gis ne naa ko jële ci yoon wi ndeke xeer wi buntu Seydina Abdou Khadir Jilani ne dama laal xeer wi rek séen ko mu ne ma koo kanam ma ne ko mën a Ibra Fall mu ne ma xanaa bés penc dafa taxaw ma ne ko déedéet mu ne ma dellool bunt bi ne ma tegaat fa xeer wi daan xeer waa ngi fii ci Ndar doom te buntam la buy ñëw ci àdduna foofu lay jaar xam nga daa jege gànnaar te daa bëri dégg daa jege bokkam ni sërif yi foofu lay jaar de Baye Ndiaga fi nga ko jàpp neex na de foofu koy baax waaw sëñ bi question yi xam naa loolu bu ñu mënoon naa nag sori lool ci ni mu demee Cheikh Déthialo Seck Nguraan mbokkam la Cheikh Déthialo Seck ak a jege Cheikh Ibra gaynde Nguraan Cheikh Déthialo Seck nee na yaa Binta Fall moo ko nettali ma toog di ko dégg mu ne soxnaam laa woon waaye Cheikh Déthialo Seck nee na ñàkk julleeg ñàkk woor bi ko suñ borom di jox Cheikh Ibra ci mujjug jamono maa nga fa teew gaynde Nguraan waaye ne biñ ko waxee damaa gis coow li ak tuuma ji ma ne leen li àttanu ma ko mu ne waaye Cheikh Ibra am fit mu ne yàlla jox ma dem jox ma coow leeg tuuma ji ñàkk julleeg ñàkk woor voilà ñun sax attanatuñu émission bi Baye Ndiaga ñun sax attanatuñu émission bi waaw ah day na kéemaan donc merci Mamadou Ndiaye defe naa internet merci tënk nañu rek mënuñu poser question yëpp xam naa ne dañuy tënk rek réponse yi ñu ci joxe en tout cas internet yi bëgg nañ ci di leen dig daje xam naa ba suba rek actuellement mais en tout cas li ñu ci mën a jàpp rek ci tënk mooy ñëpp kontaan nañu seen xol yi sedd na surtout ndaw ñi ndaxte bu ñuy wax internet ak xarala yu bees yi ndaw ñi la ñuy wax sànq Pape Djibril mi ngi koy wax ne nañ population Sénégal plus de 70% yoo xamante ne ay ndaw lañu ñu ngi am 35 ans wala ñu weesu ko ñu amaguñu ko donc mu nekk ñi nga xamante ne aussi kontaan nañu lool ci xam-xam ji nga xam ne jëlee nañ ko fi mais surtout pédagogie bi ndax nekk na lu am solo li nga xamante ne duñ ci jóg te di ci jàng leneen li nga xamante ne gis naa ni tamit ndaw ñi fonk nañ ko lool ci sa waxtaan tey mooy kóllëre gi nga wax ni lu am solo la ak joyante bi ak surtout li nga xamante ne aussi mooy pas-pas gi te loolu nekk na lu am solo ci bu ñu bëggee ndaw réew gën a mën a développer réew tamit. mu ngoog ñu ngi lay gërëm bu baax Mamadou Ndiaye xam naa ne quartier général bi duñ ci tegaat beneen dañuy noppalu rek àjjuma moom xam naa du ngeen ñu gis ndax attanatuñu ko dinañu dellu si waat incha allah samedi te dañuy waxtaane waat encore beneen góor yàlla bu soobee yàlla Baye Ndiaga dama bëggoon rek laajte laaj bu mujj bi donte ku ne bëgg na laaj waaye xam naa bu ñu la toppee duñu xëdd il est presque 5 heures du matin li ma bëggoon nag te laaj bi dama koo daas fanaanal dajale ko di ko préparé boobu ba tey bi ku tedd ki làqoo Cheikhul Khadim naka la ko Cheikh Ibra li jëntee waaw kay xam nga bari na nuñ koy nettalee naan Cheikh Ibra Fall diwa ko dem wax ko ak yooyu xanaa xamuloo ne taalibi sëñ Touba yi sëñ Mor Awa Ndiaye ku xam yoonu sëñ Touba xam nga ko moom bi mu xëyee teg tànkam ci suuf la ne suuf si woyof na de sëñ Bamba dem na moom noonu la ko yëgee biñ dikkee ne dañ koy wax Cheikh Ibra ne xanaa matuma li ma doon ba sëñ Bamba di dem duma ko yëg gunge naa ko ba ci asamaan su jëkk xanaa matuma li ma doon Cheikh Ibra bu toogee ba nit ñëw di ko tàggee sëñ Bamba du Cheikh Ibra te fekk ñu waxante seen dund wax ne ñoo bokk li ñuy dund mu wax ko ne ko li ma la magee nga ma fiy mujjee xanaa xam loo ne fi mu nekk nii Cheikh Ibra ak sëñ Touba ku yor seen mission li ngay dund xam nga ko
li ngay def xam nga ko. sëñ Mor Mbaye Cissé ko wax sëñ Cheikh Fall Baye Góor ma ànd ak moom. mu ne ko yow sëñ Cheikh Fall xam naa la bu yàgg ndax sama maam mañ ma tudde ma ànd ak sëñ Cheikh Fall sëñ Mor Mbaye Cissé mu baax ma wax ko ko. te njaareem. ne ko sama maam dafa duggoon xaloo boobu sëñ Touba wooteegul yoonu murid daal ne ku ñuy wax Ahmadou de dana woote. ku ñuy wax Ibrahima moo koy wuyu wane ko. waaye gis nga ñaari moom Ahmadou ak Moustapha ak Ahmadou ak Ibrahima seen ñaari taaw yi Moustapha lay tudd ñaari taaw yi Cheikh la ñuy tudd te ñooy tolloo ñoom ñëpp dund. sëñ Jafal Baye Góor ak sëñ Càmbake ñoo tolloo liñ dund. keroog sëñ Mor Mbaye Cissé ko wax. ne ko sama maama ko jëkk a wax boobu yoon wi ki yeggul kon Cheikh Ibra Fall dafa am loo xam ne weesu na ko. moom kay li ñuy wax mooy bi sëñ bi demee nu mu def. waaw sëñ Bassirou nee na. bi sëñ bi demee sëñ Bassirou sëñ Modou Moustapha dafa bàyyi ab diir daal di ne wëral leen ma ñi sëñ bi defar ñëpp ngeen fàttali leen ndigal yi fi sëñ bi bàyyi. ñu bokk ko def nee na booba nit ñaa ngi ci naqar boo xam ne sëñ Bassirou nee na fu ma dem. su ma waxee loolu ñu ne ma sun mag mu ma ko wax nga ne ma man de sama wàllu wéy na gisatuma dara daal di andi taawam ne wax leen ak kii nee na mu mel ni dañ ko takkatoo waaye ne bañ duggee kër Cheikh Ibra la yëf yi soppeeku. neen dañoo agsi wax ko li sëñ Mun Moustapha wax mu ne nañ ma wool waa kër gépp doom nee na nit ñi ne kër ne këpp mu ne ñun de amuñu woon sëriñ borom la ñu amoon. kuy liggéeyal ku bëggul dara nag bés boo gisee ku bëgg dara soo ko xam ne yaa ngi soo ko am sëriñ. sëñ Bamba mosul bëgg àdduna mustalaak kenn dara noo doon lijjanti rek di ko jox waaye ki bëgg dara ñëw na kon sëriñ a ngi soo ko am yoonu murit a ngi soo ko am sëriñ. parce que. waaye borom la ñu amoon. macha allah. waaw kon nag demuk sëriñ bi. moom doonul koo xam ne dafa toog bañ ko koy wax ñu naan Cheikh Ibra Fall dafa def nii dafa def naa loolu ay wax la rek dañ ko basé ci ngëmam rek di wax loolu waaye loolu amul. bi sëñ bi dem fan la ko fekkoon. bi sëñ biy dem. njaareem fan la fekkoon Cheikh Ibra njaareem waaw. xam nga moom bi sëñ bi ñëwee njaareem daa toxu si. njaareem dafa toxu si njaareem ñëw kër Cheikh. daal ne waaye nag du ma jege sëñ Bamba de damay jéggi raay bi. moo tax mu dëkk kër Cheikh foofu Makka looy. foofu la nekkoon. waaw ginnaaw sëñ bi njaareem la sax wala dafa demoon. foofu la nekk njaareem la nekk ba 1930 mu jóge fi. néeg ba mu jógee sax néeg ba mu génne àdduna ma nga fa. lu ko booleeg Daaru Xafoor. Daaru Xafoor nag. maam Saliou Fall rakkam. moo tax ma bëgg nga dugg fa nag. waaw xam nga Daaru Xafoor. question la boo xam ne bàyyi nañ ko ba yëf yi jeex rek. waaw te maam Saliou nag mooy mbër mu mag mi. waaw maa ngi nuyu sëñ Assane moo xalifa Daaru Xafoor sama xarit sama kóllëre bu ma yàggal. sëñ Assane Fall yal na ko fi yàlla yàggal. allahumma amiin. ndax ñu bari ci Baye Fall yi. dañ ko doon sàkk bokkoon na ci question yi. waaw diggante Cheikh Ibra ak maam Saliou waaw ma xam ne Daaru Xafoor googu buñ ko laalee. waaw di nga laal maam Saliou. waaw xam nga Daaru Xafoor Daaru Xafoor sëñ Touba moo ko tudde sëñ Abdou Khader mu baax mi jaar na fa ne. dëkk bu ma jaaxal la ngi de ku fi dëkk samp nga sa kër ci àjjana te dëkk fi te ticc ndax dafa bari yeneen gaay nag. Daaru Xafoor jinne yaa ëpp nit ñi. ndaw ko ndaaye. waaw jinne yi dañoo bari lool. Daaru Xafoor te loolu moom ñi xam Daaru Xafoor xam nañ li ma wax. ndax maam Saliou keneen la yàlla baax na bi ma waxee ci njëlbeen sax. ci moo ne Cheikh Ibra wuy jul sëñ Touba. waaye maam Saliou kenn la woon. def na lu ne ci àdduna nag. waaye dafa dul xaj. ndax Pape Cheikh fi mu nekk nii. daanaka li ñu ci war a wax ci Cheikh Ibra yëpp xaju fi. liñ ci doy na borom xel. waaw mais Pape Cheikh dafa. jigéen ñi itam waaw. lu am solo xam nga ba nga dooree ba tey. mënees naa wax ni bàyyiwuñu benn baat nag. waaw ngi déglu bu baax a baax. waaye damaa bëgg rek jigéen ñi nga may leen benn ndax sànq doon nga wax lu am solo. ci wayjuram bu jigéen boobu. waaw waaye dafa am benn laaj boo xamante ne dafa ñëw samp. moo tax foofu mu xaw a dog tuuti. mooy wayjuram boobu nga xamante ni
nee nga cofeel gi mu amoon ci sëñ bu mag bi. waaw da daan def saa yu koo gisee rek day jooy. waaw ba tax na nag nee nga maanaam bis ba. waaw ma boog kon boog ma jàkkaarloo ko caméra bi. li ma doon wax léegi. nga ne bis ba maanaam bisu penc. buñ ko nee buñ la woowee nan ngay xamee ni yow la ñu woo. waaw kay. xëy na ni nga ko waxee mel ne moom mënta ne jafe na waaye ay jikkoom ñu di ko xool dana am solo ci jigéen ñi moo tax nga ma bëgg nga dellusiwaat foofu bisu penc buñ ko woowee nan lay xamee ni moom la ñu woo. su ko defee muy jikko yoo xamante ne xëy na daan ci roy tuuti rek. waaw kay loolu sëñ Touba ko waxoon. ne ko maam ne ko bàyyil jooy yi. ndax bu masaan gis sëñ Touba. fekk noppiwul gis sëñ bi rangoñ yi day jiitle. moom xamuñu ndax Cheikh Ibrahima ko gën a bëgg sëñ bi wala déet. maam Seynabou Ndiaye. sëñ bi ne ko bés nag bés pinc buñ la woowee nooy xamee ne yow la ñuy woo. muy jooy rek. mu ne ko bés boo déggee benn baat wax ca kaw. nee na ana ndeyu ki xettali jaam ñëpp na nga xam ne yow la ñuy woo. ndeyu ki xettali jaam ñëpp. bés buñ ko waxee bu sa xel dem ci kenn na nga xam ne yow la ñuy woo. noonu lañ lay woowee bés penc. nga bu masaan jël sëtam yi jiital leen yóbbu leen ci sëñ Touba. xam nga sëñ Touba da ko daan defaraloo soow. soxna Fall jëgg moo ma ko nettali te waa këram a ngi koy dégg. soxna Fall jëggu maam Saliou. nee na doomi Cheikh Ibra yu mag yi. maam Seynabou Ndiaye dafa yew woon ba da leen daan jékki-jékki rek dajale. jiital leen ñu mel ni ay xar mu jëmaleen ci sëñ Touba. bu ñëwee daal di andi soow mi jox sëñ bi mos ci tuuti delloo ko te sëñ bi ko daan defaraloo ndax bëgg liggéeyam. bu ko defee xam nga nu muy def day daal di jël soow mi di ko sotti ci boppu sëti Cheikh Ibra du leen jox ñu naan de seen bopp yi la koy def. bu ko defee sëñ bi ne bu génnee sëñ bi ne doomi Cheikh Ibra yi fekkat day bëgg ñu gis sëñ bi rek ak barkeelu ci moom moo tax mu leen di yóbbu. bu ko defee sëñ bi ne leen xam ngeen lu seen maam jublu ci lii ñu ne de mu ne daa bëgg yéen ñëpp seen bopp yu mel nii. moo tax am na bopp yu weex yoo xam ne kër Cheikh Ibra nga koy gisee. déedéet bi jaaw Baye Fall amul fen dëgg la. gars yi jéem nañ ko ba tàyyi nag. weexal nañu. ñoo def nañ ko waaye bi jaaw Baye Fall benn la de. day wax tal mel ni coton. wallaay nee nañu sotti ga maam Seynabou Ndiaye daan sotti ci boppi doomam loolu moo ko andi. soow mi sëñ Touba daan jëfandikoo mu ko ci sotti kon soxna soosu déggam sori na waaw. te loolu jigéen a ko fàggu. te jigéen a fàggu loolu. waaw. waaw kay kon loolu defe naa ne macha allah. Pape Cheikh xam naa bëggoon naa. dama xamul question yi lan moo ci war a topp. mais Baye Fall. parce que damaa bëggoon mu wax ñu kan mooy Baye Fall. parce que lu ñu gis nañ contrefaçon. kan mooy dëgg-dëgg Baye Fall. kan la ñuy jàppee Baye Fall ak kan lañ dul jàppee Baye Fall. parce que dama dégg way boo xam ne Serigne Moussa Ka daf ko waxoon. muy way boo xam dafa wolofe trop. mu ne si ndax. akum xulóor ñii dox timis waru leen. ngir kuy wut unku baajaan leen nga jaawale leen. maanaam daal looy bañ ñu niroole la ko boo ko nirulu lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall kan la ñuy jàppee Baye Fall. kan mooy kii niru Baye Fall te bu ñuy lim Baye Fall danañ ko dee. dëgg la kooku tontu bu gàtt laa ci tontu mooy li may wax rek mbir kenn du ko xamee ci mbedd. da ngay dem fa mu dëkk lii sëñ Dame Abdourahmane loo ko wax waxu du ma wax lépp. waaye dana alisi yaqumu bi xidmati cheikh. wa xidmati al muslimin. wa yajtamiu alay abna al umara. wa banatuhum ad duafa. wal muriduuna ahla tarbiya. alladina laa soxla lahum ila islaahi nafsi wa tathiril xalbi. mu ne Cheikh Ibra ceddoo yi jëkk yi ñu ci bare ba seen nguur daanoo dañoo ñëw topp si ko. sëñ Abdourahmane nee na li ma jaaxal ci moom mooy ni mu doon gérer ñooñu. nga xam ne adduna rek la ñu xam. mosuñoo xam dara ci yàlla. ba noppi mu boole kook al muriduuna ahla tarbiya. allazina laa soxla lahum ila islaahi nafsi wa tathiril qalbi. mu ne murit yi dëgg yi mu àndaloon amuñu soxla lu dul islaahu nafsi lu sellal seen bakkan wa tathir xuruub ak lu fóot seen xol. mu ne wa huwa maa kullin laylan wa nahaara. Cheikh Ibra ñooñu la nekkoon di jaxasoo.
kon nga war a xam ne ay murid ahlu tarbiya ñoo xam ne bëgguñu lu dul sellal seen bakkan ak laabal seen xol. ñoo ñoo doon Baay Faal yi ko toppoon. mu ne mu nekk ak ñoom ñëpp guddeeg bëccëg waaye wa yuraqi himmamahum kullun ila talabi rida mawla wa daarul laaxira ñu mu àndal ñëpp yéegal na seenu bëgg yéegal seen yitte ci ngërëmal yàlla rek lañ soxlawul ak bés penc loolu mooy Baay Faal. muy isil murid la yuridu abada. coupeel leen ma micro Mor Mbacke kii technicien bi ci ginnaaw. ma leen di ñaan ngeen coupeel ma micro Serigne Mame Mor ndax moom it daa war a dem ci rajo bi te bëgguñu mu dépasser li mu yor yëpp tey ci quartier général bii da nga xam ne lu inédit la. ma bëggoon dernière question bi rek nga tënk ko ci gàtt balaa li tubaab bi naan mot de la fin Baye Ndiaga taarix gi ci weeru koor ak ndogu yi ci Cheikh Ibra ak Baye Fall yi. muy sama dànk bu mujj. ndeysaan weeru koor. waaw nit ñi xamuñu ne ni ko sëñ bi waxee. xam nga weeru koor bu masaa ñëw yaa xayra day fin. sëñ Tuubaa xasida googu da ko woyoon ci weeru koor. amul benn weeru koor bu sëñ Tuubaa daawul woy lu jege téeméeri xasida di woy weer wi. da ko woo ba mu ñëw. mu ne ko Ibra Faal damay am gan gi dana fi def fanweeri fan. ma bëgg nga teralal ma ko. dafa déggoon sëñ bi ba nga xam ne. nit ñi naan goog gan dana fi yàgg de. Cheikh Ibra dem ca kër ga ne weeru koor lay wax de. weeru koor lay wax nee na ma teralal ko weer ci joxe ñam. sëñ beeg ko digaloon ne ko damay am gan te dana fi am fanweeri fan. dama bëgg nga teralal ma gan gi. Cheikh Ibra nag da ci daan def ay kawtéef xamoon ngeen ne danaan togg ay ñam ba noppi togg li ñuy wax super bi. super bi ay ginaar rekk ci daan nekk ak ñam yu yéeme xam nga comme ko daan yéen Baay Ablaay Xaar doomu Lat Joor gis nga foofu Baay Ablaay Xaar daan jaar di jéggi raay bi ànd ak dongo yi ñuy sikkar muy yóbbu ndogu yi ñu bari xamuñ ci loolu foofu rue Ablaay Xaar lañ ko tuddee léegi ci Njaaréem moo tax sëñ Musaa Ka ne ko yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw ci buntu di fa xaar woyof lu bay lekk daxaar ngir sopp Bàmba muy joxe yaa bu yóbbu mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootu fóor yaa tax mu sànni yetu nguur jël yetu ngëm di laaj pexe Cheikh Ibrahima mën a liggéey bu ma sànn yéen Baay Ablaay Xaar super bi ñëpp dañ naan Cheikh Ibrahima Fall du nit doomi Lat Joor ku koy takkaloo ndiggam nii yen ko super nit ñi topp ci moom di sikkar muy dox jëm kër gu mag noonu lañ ko daa defee bu ko defee super bi nag dane sëñ Bamba bu amee gan ñu tedd ñooñu ci la ñuy lekk macha allah li ci des nag kër gee ko waa kër gee ko moom sëñ beeg ko digaloon te nii la ko waxoon damay am gan te dana fi am fanweeri fan ma bëgg nga teral ma ko ba mu tedd ba mu dem li waral li macha allah. ok mu ngoog Baye Ndiaga. yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi dañoo bëggoon dem ba midi de xanaa. ah waaw xanaa gërëm ñëpp rek. sant ñëpp. di sant njabootu Cheikh Ibra. di sant dongo yëpp. waa Amérique waa France waa Italie waa Angleterre maanaam mbokk taalibe bi yëpp ñu ngi leen di gërëm ndax. am nañ cofeel ci ñun ngir Cheikh Ibra. loolu laa bëggoon firnde sax ak taalibe yi nekk Allemagne. ak taalibe yi ne Allemagne. dañu ma yónnee ab bataaxal boo xam ne dafa daw sama yaram dama ne woon du ma ko wax sax waaye ma baaxee ko rek. waaw ñu ne nous donnons à Serigne Ndiaga Diop à partir de l'Allemagne une somme de 2 800 000 comme addiya. pour soulever notre vénéré Cheikh Ibra Fall. de la part de Sidi Diop Touba Allemagne ak famille am. Sidi waaw. voilà Serigne Ndiaga est venu une fois sous mon invitation. waaw donc ñoom nee ñu kontaan nañu. te loolee ñoo ko def addiya ak yeneen yi ñu jot te mënuñu koo lim. waaw loolu je tenais à wax la ko ginnaaw bi ngay gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi te bëgg la lool ci barkeb Cheikh Ibra. waaw kon ñoo ngi gërëm njabootu Cheikh Ibra. macha allah. di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci yoonu murit. am na koo xam ne nag dama ko bëggoon a sant. spécialement muy sëñ Cheikh Abi. mu soxna Abi mu sëñ Fall ak sëñ Abdourahmane Mbar. maa ngi koy gërëm waaye maa ngi seeral àdduna bi yëpp. ne waa kër Serigne Touba yi. lii may wax ci Cheikh Ibra liñ ciy def keneen du ko ci def. sëñ Moustapha Xasida mu sëñ Abdoulaye borom dër bi. daf maa woo ba mu ñëw mu jël fukki mbubb ak benn joxandoo ma ko teg ko nii. ne ma maa ko jox Cheikh Ibra daal ne ma daa am ku ñëw ci sëñ Touba sëñ Moustapha Xasida ak may dégg yàlla na gudd fan. daa am ku ñëw ci sëñ Touba ne ko diw sab taalibe la mu ne ko waaw mu ne ko diw nag sëñ bi ne ko waaw
mu ne ko Ibra Fall nag nee na sëñ Touba ne ko ni baaraam nga ne ko man nga ndoxa mu ne ko déedéet sëñ bi ne ko kon noppil Cheikh Ibra ku mënul ndox bul wax ci moom te ndox kat ñi ko man sax la gën a gaaw a rey mool yi yàlla na ko yàlla yebale fii buñ ci deet waaye li muy wan ko miin ndox sëñ bi ne ko mën nga ndox mu ne ko déedéet mu ne ko kon noppil sëñ Moussa Xasida nee na ma maa ngi lay wutal lettre boo xam ne bi sëñ Touba ko bindoon Cheikh Ibra ne ko na wóor ñëpp ne may Xaadimu Rasuul